man damay wax patriote yi sax xeex ak caat du ci xam naa ko léegi génn na rab na léegi dina génn ci plateau yi li mu raboon nii dina génn ñu ko koy laajaat na ngeen diglu caat rek man damay ñaan patriote yépp ku ci bëgg a xeex ak caat ni nga koy def mooy caat na nga koy déglu caat mooy koo xam ne dara ba dara booloo xamu ko billaahi caat xàmmeewul ministère yi xamul dara xam nga booy dem ci benn yoon da ngay dem ba ci rond-point bi nga xam ban yoon ngay jaar waxu El Malick nag rond-point la te tax mu nekk rond-point mooy El Malick maanaam mën naa wax ne mooy kenn ki ma xam ko xam dafa jege Sonko dëgg-dëgg yi jege ba noppi jege Diomaye dëgg-dëgg yi jege ba noppi jege patriote yi dëgg-dëgg yi jege dina mën a xam li nekk ci patriote yi seen njàmbat ak li nekk seen biir xel ak xalaat xam na ko parce que communication parti ku ko yor yow ak parti bi la waaw léegi nag nekkaat maanaam nitu Sonko xàqan kon dina mën a xam li nekk ci Sonko mën a xam li nekk ci boy yi ko déglu day mel ne Sonko ak Diomaye moom dëgg-dëgg amoon problème de kon wala non amuñu problème ngay wax amuñu problème amoon nan laa wax amoon nan ak Sonko maanaam mën nañoo wuute nu ñuy doxale mais wuute wuñ ngëm-ngëm Sonko gis-gis bii lay am ngëm-ngëm bii Diomaye am ngëm-ngëm bii maanaam gis-gis bii laay wax salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dina ñaanal di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ñu miin ko lool doyal ci moom duñ doyal ci moom ndax waxtaanam njëriñ da ciy feeñ te kenn du ci doyal kilifa bu ne mën na koo seetaan ndax da nga ci yokkoo kooko di kan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara Ndiaye patriote Cheikh Bara Ndiaye nit koo xam ne ku dëggu la taalibe Serigne Touba taalibe Serigne Sidi Mokhtar bokk njare Cheikh Bara Ndiaye yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooleem doomi Sénégal yi nekk ci àdduna bi yëpp fu ñu mën a nekk di nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal rawatina Touba ak Tiwaawan Njaasaan ak Laayeen di leen ndokkeel ci gàmm gi nga xam ne màggal gi nga xam ne jóge nañ ci ak gàmm gi nga xam ne jëm nañ ca di nuyu képp koo xam ne rek daal soppee émission bii nga di ñaan yàlla kaddu gi fekk leen ci jàmm te nekk kaddu goo xam ne dinañu amal njariñ ci sunu dund. macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ngeen di abonné mooy bés fu ruus soofu pour émission buy amati nga gis ko mu sonné ci sa téléphone. loolu mooy abonné doo ci fay dara di partager di yónnee liens yi seen àdduna seen waa kër yëpp ñu koy tas di abonné Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel foo man di seetaan dal di seetaane ci YouTube bi mooy ku ñu ëppal njariñ surtout boo doonee suñuy soppe daal bu baax a baax ak waa diaspora bi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis yaa ngi ci Tektal TV sa télé ñu ngi ñëw ci yow ci dinañ ñëw ci horoscope dinañ ñëw ci actualité bi mais dañu bëgg a ñëw ci actualité bi nga xam nag mooy mbir mi nga xam ne que semaine bi defe naa météo ni mu wax nit ñaa ngi koy gis bu baax taw yi mi ngi ëpp doole comme ñooy ñaan taw nag yàlla indil nañu taw duñ jàmbat yàlla na def taw bi ba ñu yàqal dara mais gis nañ ne président Diomaye dem na fële ci Thiaroye mais ba léegi affaire yi arrêté gul président Ousmane Sonko Cheikh Tidiane Dièye jël na téléphone bi te ndax bii moom nawetu seen nawet la nawetu waa Pastef la Cheikh Tidiane Dièye gis nañ muy leeral foofu ba mu passe ko président Ousmane Sonko téléphone bi mu wax mais depuis boobu ba léegi taw yi daal dafa mel ne mi ngi ëpp doole ndax yaakaar nga ci solution. waaw di mastawu askanu Sénégal
ci taw yi parce que dëkk boo xam ne moom dafa nekk sous développement nekk pays boo xam ne maanaam ni may baat bi may bañ a wax sax mooy pays pauvreté baat boobu moom bëgguma di ko wax waaye boo ko nekkee moom maanaam ñaareel ngelaw bu la songee te programme woo ko kër yu baree bari ngay gis nii fii ne ngelaw lu métti rek bu amoon mën naa am ñu doog a xam ne nag ndeke seen tabax yi baaxuñu wala seen seng yi ñu defaree baaxut yu bari ay catastrophe day am ni ki noonu aw sedd bu métti bu fi ñëwee amoon na fi jamonoy ëgg ba en 2003 defe naa la woon maanaam bari woon na ay gàllankoor yu mu andi woon ci njur gi booba sedd bu métti moo jékki-jékki ganeñu ni ki noonu boo jékki-jékkee tàngoor bu métti sax bu amee day indi ay problème ni ki noonu ay épidémie lu mel ne ay sibbiru mel ne ay yu am rek daanaka yaa ciy gën a métti le léeg-léeg géej gi débordé ci àdduna bi léegi nag maanaam kon taw bu amee normalement naturellement sax Sénégal moom day dëkk boo xam ne nawet day metti ci ñun dañuy am ay inondation maanaam bu tawee rek mbedd yi moom am na mbedd yoo xam ne yow boo gis bu tawee rek yow bàyyi nga faa jaar parce que da ngay xam ne foofa day taa bu nooree nga fay jaaraat sa koto mais waa parce que waxuñu woon bu ñëwee solution am ci waaw non d'accord ci laa jëm loolu Sénégal baaxoo amoon nañ fi nag nguur koo xam ne man bëgguma ci woon a wax daray politique nag parce que nit ñi duñ nekk ci souffrance ngay politique am nañ nguur koo xam ne nekkoon na fi wax na ne def na ci 700 milliards def na nguur yor na réew mi fukki at ak ñaar te réewut wax dëgg yàlla ba léegi may wax ak yow defe naa ne tey la ndox mi gën a bari man jàpp xam leen daal laa mën a xam mooy échec boobu moom du dal Pastef Pastef moom du yor Sénégal fukki at ak ñaar ba pare maanaam mbedd moo jaar maanaam muy mel nii muy mel loolu moom man xam naa ne du ñu dal nawet bi suñu nawetaak nawet man dama jàpp ne ñi defar ba ne baax na waaw nawet bu fi am te tooy mel ni mu mel seenum nawet la ñoom seenum nawet waaw parce que effort yi ngeen war buñ ko defoon maanaam nii mu demee du ñu demee kon man loolu laa mën a wax Touba nag moom vraiment taw dafaa xajul parce que dafa nekk dëkku napp daanaka ndox mi du seey léegi nag bu fekkee ndox mi du seey taw bi ñëw fekkaat ko fa maanaam ñaari ndox yooyu day gën a metti te Touba day dëkk boo xam ne dafa rëy te zéro inondation waaw xam nga Dakar sax am na quartier yu ñu am inondation quartier assainissement laay wax maanaam am na quartier yoo xam ne dafay am assainissement am na yoo xam ne du ko am am yoo xam ne bu taw bi méttee lool mën nañ ñëw ci jom mais bu méttiwul duñu am mais Touba nag amul loolu Touba amul fenn fu am assainissement fi wër jumaa ji la daanaka te assainissement ba sax normalu parce que bassin bu muy versé amu ko xëy na Cheikh Tidiane bi mu ñëwee année bii wax dëgg yàlla def na fa bassin bu mag a mag a mag a mag boo xam ne moom amatuñ problème mu ndox mi fu muy versé am na fa tamit bassin boo xam ne ña ngi koy wàcc boori pëf di boobu rek moom bu paree moom defe naa ne dina régler lu bari parce que ab dëkk bu rëyee ndox mi ñu war a évacuer bari te amoo foo ko sànni amul géej amul dara loolu moo nekkoon jafe-jafe bi mais comme ñi ngi tabax ay bassin dëgg la nag am at moom wax dëgg yàlla lim man moo bëriwul li ma tooñ gars yi mën leen daaw ba ren daanaka dajale nañ ñi ngi dajale addi yi di jox sëñ bi ñuy waaj waaye daaw ak ren rek maanaam fii ne tàmbali fi jumaa ba muy noppi rek daanaka xaju fi waxuma laa nag tabax fi mu réew daanaka maanaam jumaa jum normal maanaam diggante daaw ak ren ngay waaj ñu yéeg ak a wàcc di entreprise bi ñëw ñuy def étude dégg nga maanaam loolu mooy maanaam loolooy li fi xaj waaw maanaam jenn jumaa rek fu gu sérieux boo ko bëggee defar Masaalikul Jinaan ji boo daanaka fondation bi doom ëpp naat waaw kon defe naa ne ab am réew moom maanaam waxuma la liggéey waaye def étude rek day jël ay at waaw mas doog a dem lancer dem lever fonds nangam kon nag ñun daal li nga xam mooy Touba moom maanaam xam naa ne soxla na nag ndimbal mooy ndox ma fa taan yi ñu jël ay oto ñëw maanaam ngacc ko génne ko dëkk ba loolu nag defoon nañ ko sax géedeek yu baree bari def nañ ko mais xam nga nag fan yi ni muy tawee da ngay ngacc ba mu set wecc ba nga ne alhamdulilah ñootu sa buntu tëdd bala ngaa tëdd déggaat mu ko ciy dóoraat loolu nag yàlla suñ boroomam def loolu waaye xamoon nañ ne nii la déedéet waaye nag ñiy defet ba yàlla mi taw moom mooy taw léegi nag waaye ndimbal moom maanaam nañ ci nekk rek waaw
nañ ci nekk man bu ma sañoon daal maanaam surtout nag état bi sax maa ngi ñaan ñu dem recenser kër yi nga xam ne dañoo génn seeni kër lu ñu leen mën a jàppale ci ndimbal ñu jàppale leen ko maanaam ci dund ak yu mel noonu loolu parce que gis naa président Diomaye dem ay Caaroy ak fu nekk xuus ci ndox mi waaw président dem na Caaroy dem na feneen waaye ñu ngi koy ñaan Touba bu dee mën naa dem bu munta demit maanaam ndaw yi nan dem parce que yëf yi wax dëgg yàlla tar na ta metti na tey dafa nekk loo xam ne gis naa sëñ Cheikh Thioro ma nga ca di góorgóorlu waaye loolu ab député attanu ko loolu yëfi état la nga caa def li nga mën nag wane nit ñi sa métit ak lu mel noonu waaye loolu moom wax dëgg yàlla lu diis la loo xam ne faaw état mooy jóg maanaam jàpp ca def ca loo xamante ne dana mën a jëriñ nit ñi dara loolu nag maa ngi leen ciy woo ñu ñëw jàpp ci baax na jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis jërëjëf mbokk yi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal TV képp ku ci loru rek ci ndox mi yàlla na la ko yàlla teggil bu gaaw ku ci loruwul yàlla boo ci loru di wax ne nag kulunaa yi ngir yàlla bu leen ñu yéene inondation bul bañ sa réew ba bëgg mu inondé bul bañ sa dëkku sëriñ ba bëgg mu inondé yéeneel ci sa xol ne yàlla bu inondé ndax président Ousmane Sonko dafa yéene mu baax kon yéeneel mu baax te Sonko mënul nekk fépp day def li ko war ba keroog muy am résultat mais bañ Sonko ba bañaale sa bopp bañaale sa dëkk loolu yàlla na yàlla musal ci gis-gis yu ñaaw yooyu daal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dama laa gis fee nu mu tuddati nga dem Walfadjri rapport bii di caat ma gis nga yen ko lu toll ne àddina ak li ci biir bi nga ko yenee ba pare caat est-ce que jar na may bës Cheikh Bara Ndiaye te comme fee damaa gis nga ne am na loo bàyyi ma ne fii am nga temps nag loola neex yan ko ñu dégg caat yaa naa maar may nuy kilifa kër gi waaw maanaam am nga temps la nga bàyyi woon Walf rek dolli na ko xam nga laa nag caat affaire bi daanaka li ma ci bëggoon a wax naa ko xam nga daanaka man du may bind te nga ko romb est-ce que caat jar na may bës sax bu na rek ñu non du loolu xam nga gis naa sax ñu bëri dañuy wax waaw caat som bi yéena ko may bës nangam du loolu day fekk maanaam ki nga xamante ne moom la wax maanaam moo toll foofu mooy Pastef ak président Ousmane Sonko maanaam ñoom ñoo toll ci sénégalais yi noo xam ne bu leen ñu tuddee noonu lay mel li la koy wan mooy Nabou Daas defe naa ne du rappeur du nit ku am bare na lool jamono ji ñu joteeg Ousmane Sonko di ko waxi wax defe naa ne daanaka foo tijji koo dégg ci moom lay wax ci Nabou Daas day ñëpp taw topp ko waaw dégg nga kenn waxatul Nabou Daas waaw pourtant du dara du maanaam du loolu mais du Nabou Daas moom la mais Sonko mi muy laal léeg-léeg nga gis oustaz Moudou Fall bu xëyee laal patriote yi daanaka noonu lay demee day tàng jël waaw foo tourné oustaz Moudou Fall bu jàllee ñu jàll bugaan am nay jamono nii la meloon ak ñu bari maanaam loolu patriote yi ñoo toll noonu ci réew mi kenn mënu leen a canaliser ne lii la ñuy def wala lii la ñuy wax loolu moom kenn mënu ko maanaam seen maanaam xam nga boo xoolee caat bi mu tuddee Sonko da ngay gis ne yàgg naa classe Macky Sall doo gis ay rapport di ko tontu gis naa Mass Seck def na son bu am solo tontu ko am na keneen ku ma jàppul turam sax moom itam turu rapport yooyu la moom itam tontu na ko ak ñeneen loolu lim lay wan mooy maanaam Pastef peuple la soo ko tuddee gis nga Nabou Daas bu génnee ay moroomu disketam ñooy génn attaqué ko mbër boo génnee am na mbër yu jóg waykat am na waykat oustaz am na oustaz maanaam yëpp la am loolu nag mooy peuple ñoom la ñu yàgg naa càkkaas APR mais yaakaaruma ne dina gis ab benn kii bi nu mu tuddati maanaam benn ful bi jóg dal ci kawam loolu yaakaaruma ko daawul demee noonu maanaam benn rapport yi def ay classe di ko tontu mais Pastef peuple la loolu la rek voilà mais caat jàpp nga ne rëccu na wala rëccu non man loolu duma ko mën a xam mais en tout cas xaw ma lu bu fekkoon te dafa bëggoon wàññi ci nguur gi may na ko ci doole parce que attaques yi dafa ñorut voilà daanaka mooy waxi dof yi nit ñiy wax ñi du leen ree maanaam moom la jël defaat ko revue de presse comme ni ma ko waxee démb mooy Pape Djibril day ñëw naan seen bassin yu rafet yi ngeen def seen maal bi daanaka moom loolu la jëlaat rab ko bu dee coowul ONAS dangay ñëw gis ne Cheikh Dieng mi ko waxoon dernière sortie émission bi mu defaat boo ko dégloo xam na la mu waxoon lépp génn na ci boo xoolee sax opposants yi léegi déggatoo ñu wax ONAS parce que xam nañ ne foofu dara nekku fa foofu bu dee Azer ca dëgg-dëgg
ku xool da nga xam ne Thierno Alassane maanaam defut lu dul ñàkk fayda. Thierno Alassane. te am na lu ma waxoon xam nga sénégalais duñ bàyyi xel samay wax lu bari. bi mu demee Espagne dama leen ne Seydou Kane moo ko woo. Seydou Kane moom la fa fekk ci. Thierno daa perte. dafa perte yorut dara xam naa élection yi mu dem ñaari élection yi mu dem. xaw ma financièrement xaw ma mais Seydou Kane lay topp di ko jaamu Seydou moo koy perfis. ok loolu rek la. xewal moo ko fa yóbbu xewal Seydou Kane lay topp Seydou Kane moo koy jox xaalis. mën naa ko wat ci alxuraan nag li ma la wax. Thierno Alassane Sall. wóor na yàlla. Seydou Kane moo koy xoolal Thierno. sëñ te bañ a wax ci Azer. mais Seydou Kane moom intérêt bu mu ci am. ba non Seydou moom marché bi. moom marché ak moom lañ nangu yëfam di. xam naa li nga wax. moo ko awa paawa Espagne ñoo jotee. léegi pour moom il faut mu teg pression Saint Michel. waaw Saint Michel forcé tubaab bi jëlaat. sinon dina fi perte ay milliards yooyu la jël. Pape Djibril day mos. Pape Djibril Badara Gadiaga dañ ko ci doon jox. ak Thierno Alassane Sall mi. ak ñeneen ñoo xam ne nag maanaam jërut ma leen tudd. waaye li wóor non Thierno Alassane Sall Thierno Seydou Kane la fekk ji woon Espagne. mën naa ko wat ci yàlla laa la wax. Thierno dégg nga li mu wax. Seydou Kane ko jëlal hôtel mu fekk ko fa. da koy jox xaalis muy ñëw pour attaquer Saint Michel. kon day mel ni suqu Seydou Kane quoi. voilà. dañ koy fay maanaam mission commandée lañ yor. man lu leer laa la wax te mën naa ko waat nag. kon dégg nga ba ma koy wax dama ko ne yaa ngi noonu Espagne. Seydou Kane moo la fi indi. te soo fa jógee yaa ngi ñëw def ci conférence de presse. su paree dem ci plateau yi nangam. conférence de presse bi mere ko. feek Seydou Kane mi ngi fi. te Seydou Kane mooy kan koo xam ne. Thierno du weddi ne Seydou Kane dafa falsifié ay documents impôt falsifié ay documents administration Sénégal. def ay délit ñu war ko cay topp mu daw. Seydou Kane dafa daw. waaw Thierno moom toogal ko ci réew mi ne moom. maanaam Seydou Kane moom lay défendre du ko mës a tudd nag. day ñëw naan noo affaire non détournement bi te nag yow. yow nee nga da ngay saisir ministre des finances da ngay saisir assemblée nationale. mais saisir le ministre de la justice. waaw mu jeex dara pour wax la ne ay tappale ki lañ nekk mooy Thierno du mës a dem porter plainte Saint Michel. am na document dañoo sàcc xaalis Sénégal mais na ko porter plainte. wala sax mu wax ne mu tudd Saint Michel ci tur. ñu bari ñu ngi naan ko Saint Michel demal plainte man su doon man du ma ko plainte. du ko plainte. su ma doon man dama koy bàyyi comme moom magum jëmm la mat ko maam. Saint Michel mat na maam Thierno mën naa jur bàyyi Saint Michel. Thierno Alassane mat na ko maam Saint Michel. Thierno mat na ko maam. ok comme moom ñàkk na fayda ñi muy wut tudd booy bi tudd. baa mu dendale ko sax ne ko da ngaa jël xaalis moom danaan am na lu réer. yow mi dem Espagne kay gis na xaalis bi xanaa boo demee ba ci banque dina la wax virement yi compte yi ñu ko dugal. boo defee point de presse mu leer mais ñu ngi def point de presse. xanaa bu dee jël nañ xaalis kay banque moom kenn dafa joxe xaalis ci mbuus danañ la jox ne code maanaam tur bii moo ko génne wala virement bi fii la jógee nañu ko indil. mais ñëw di wax di wër loo daanaka moom. ay waxam sax amatul solo. donc koy jégal. parce que booy xool journaliste yi ko doon déglu man leen rek moo mën a xari. mooy nan la Thierno di tukkee. dem Espagne. ma toog ci télé bi ñëpp di ma dégg ma ne ko Thierno. muy dem yow Seydou Kane moo la woolu Espagne. moo la jël si aéroport moo la jëlal hôtel. ne ko publier sa hôtel fi nga daloon. kan moo ko fay ban carte moo fay sa hôtel. ne ko soo ñëwee di nga def conférence de presse. loolu man en tant que député. Thierno Alassane di député ma wax ko mu ñëw. toog def conférence de presse ba pare daal na amoo leen lu ngeen ma laaj. yaa ngi dégg. journaliste yi ne ko non nan dem. mais mënoon nañ maa dimbali ngir yàlla ñu laajal ma ko ne ko Cheikh Bara nee na. yow Seydou Kane moo la woolu. ba xam dina ko weddi. ok du ko weddi. waaw journaliste yi waroon ngeen ko laaj. loolu lañ ko waroon laaj ba ëllëgee nag Thierno nag waxtaanam daa naqari. ndax li muy wax du daara du ci doon dëgg. bi ci des mooy déggul wolof déggul pël déggul tukulóor xamoo lu muy wax. dégg nga boole ko col bu ñaaw goo xam ne sëñ bi doo xam lu mu sol. kon rafetul moom di wax di geesoo ko wëndeelu maanaam da ngay mujj journaliste yi suñ toog da ngay sonn ba doo xam lu muy def. voilà doyal sëkk mais radical gi moom depuis ñuy falal la loolu la ci jaaxal ni mu mel lu en ñi quoi ñoom Sonko ak Diomaye depuis ñu ñëw ni mu tàngee. non loolu Seydou Kane la rek. waaw léegi nag affaire loolu la caat moo la ko gën a xam. bu dee ci affaire nu mu tuddati. caat bi nga toll nee na voilà waaw affaire góor jigéen ñii. góor jigéen lu tax wate wuleen ko. léegi daan na 2 ans xaw ma daal. léegi yow ñun biñ faloo ak léegi. assemblée nationale mooy wate loi bi n'est-ce pas. waaw beneen assemblée fi nekkoon yéen. assemblée ñun biñ amee assemblée ak léegi 6 mois la. 6 mois. léegi 6 mois lan moo fi yàgg ak lan moo fi gaaw. waaw 6 mois de ba tax nit di bind naan léegi ana loi góor jigéen ñi.
6 mois. bañ nañ ko ba mu bëggee wax sax dañ naan 2 ans fekk ñun defaguñ fi sax 2 ans. 2 ans yi mais même pas bu dee 2 ans ñun biñ jotee pouvoir yëpp décembre la. waaw. décembre bi sax dellusi waatagul. nga ne noonu lii daa yeex anam lu mu yeexe mooy da ngay wax sa wax lu la neex rek. voilà bu dee caat moom noonu lay fonctionner parce que. man damay wax patriote yi sax xeex ak caat du ci yii. du ci xam naa ko léegi génn na. waaw rab na léegi dina génn ci plateau yi lim raboon nii. waaw dina génn ñu ko koy laajaat na ngeen diglu caat rek man damay ñaan patriote yépp ku ci bëgg a xeex ak caat ni nga koy def mooy caat da nga koy déglu. nga koy déglu. caat mooy koo xam ne dara ba dara booloo xamu ko. billaahi caat xàmmeewul ministère yi. xamul dara. ah bon waaw gis nga dem na Dakar arène kii dem na Diamniadio. ñu def plan vision 2050 bi. waaw man li ci gën a fës mooy ñaata lañ ci jëlee ci xaalis. caat génn naan bu ñu waxoon li muy jar rek ba journaliste bi di ko caat moom. mooy koo xam ne gis naa ko bari ki dem mu toog ci benn télé. te pourtant man foofu dañ ko ne ndax rupture am na mu ne rupture am na. ñu ne ko lu mu rupture mu ne non président de la république génn na ci politique léegi nekkatul ci parti. te loolu lu am solo la loolu rupture la. tey mu ñëwaat ne amoo leen benn rupture. amul problème moo weddi boppam. waaw d'accord mais. boobu daf ne. ñu ne ko léegi mu ne non injustice dafa am ñu ne ko lu tax mu ne parce que haute cour de justice baaxul. ñu ne ko mais ñii ci lañ leen mën a àtte mu ne dañ ko war a réformer. ñu ko war a réformer xam nga caat man mooy koo xam ne day ñëw di la sàkku dara. mais da lay mel ne contraire bi la lay laaj te du ko xam. léegi yow Cheikh Talif nan ngay ñëwee. Macky Sall yor Sénégal. bi mu demee ba maanaam fin mandaam. mu réformer mu dindi nu mu tudd. lépp lu mu bëggoon a réforme ci wàllu loi def na ko. bàyyi fi haute cour de justice. bàyyi ko fi bi mu ñëwee ñu taxawal haute cour de justice caat ne réforme leen ko. léegi yow lu mu bëgg ñu réformer ko doog cee topp ñoom farba. loolu la wax de daanaka. réforme def leen réforme bi pour mën a topp gars yi. maanaam day mel ne malaaka bi day bind bàkkaar bi. léegi noonu tooñu ko yàlla caat foofu man dama koy ree sax moo koy sànni li ma xamul mooy. bu fekkee loi dafa am. waaw yow Cheikh Talif da ngaa ñëw nga sàcc sama téléphone. ma war laa topp. ma ne noonu loi bi lay topp damay dem réformer ko ba pare doog la cee topp. te mu metti bis bu loolu amee rek àdduna tukki xam nga lu tax. mooy da ngay ñëw jël sama téléphone. ma dem ci code pénal ñu ne ma noo kii 1 mois lañ koy daan. ma ne non léegi nañ ko réformer ñu defal ma ko peine de mort dégg ba pare mu doog a dem. loolu mooy am. ok mooy nit day sàcc sa téléphone léegi nga dem def ko réformer ko ba mu nekk peine de mort. pour nga mën ko cee àtte. mu xaar léegi lépp li caat xamul mooy bépp délit booy def. bi ngay def délit bi loi bi nga fekk mu am. moo lay àtte moo war a dal sa kaw. ok. waaw loolu il faut mu dugal ko ci ñetti léttam yooyu. bépp délit boo def ci àdduna. bi ngay def délit boobu loi bi mu fekk mu war laa àtte loi boobu moo lay àtte. mënuñoo tëggaat réformer waat ab loi pour topp la ci amul. ok boo tax mu naan abrogé leen lii. bii pas mu ne réformer leen loolu xamul dara. kon daal mooy boo ko dee déglu gis nga caat li mu man mooy nga ne ko yaanaa maal kañ ngeen ko taxawal. waaw mu la koy wax loolu moo ko dund. loolu moom da koy mën. kañ la xalif kilifa bàyyi mu wax la ko. bi ngeen di xeex Ablaye Diak mu la koy wax. bu ngeen dugg ndax da ngeen a demoon Europe nangam bi ngeen di dem loolu ay dund boppam. mën na cee wax lu leer. jël ci temps mais saa boo ko laajee loo xam ne xam-xam la concerné. wala réew mi. bu ci waxee wóor na yàlla la wax. xale bu tuuti sax moo ko ci raw. moo ko ci raw loolu moo ñu dal ci moom ci rab bi tamit. ci rab bi mooy caat dafa am arñe. waaw. xam nga rab. dip dafa am. dip ndara dip dafa am rab. mais amul arñe rappeur. ok. comprendre xam naa ne waaw. nit dof dafa am arñe rappeur ba noppi mën a rab. mën a rab. caat nag arñe bi la am mais du rappeur. du rappeur. waaw. caat daal day taalif wala lu muy def kon. non caat moom man de xam naa ne daal war naa toog. bu bëggee wax ci dara. mu dem ci archive lire baa mu déglu doo ko wax. mais ñëw rek di tararari di wax yoo xam ne daanaka sëñ bi nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee. te yow nga ne yow politiciens yi nañ jàngi. politiciens yi nañ liggéey dañoo war a def effort. liggéey juge bi dafa war a atte yoon. député bi dafa war a def nangam. yow activiste bi yow maanaam effort sax xam li société bi def sax yow xamoo ko yow buñ la laajee ci pétrole nga mel na yow maanaam jaay pétrole ak jaay ndox. benn la naan manque leen def ci bëri ko gaaw jam balaa ger bee jeex ngeen gaaw jaay ko. kon daal bu la déggee dëkk bi nappante woon la daal bu njëkk dañoo nappoon rek arñe bi mooy nax nit ñi. mais caat du dara. amul xam-xam ak simmeeku beeg rasta yeeg yooyu. non yooyu arñe la rek dañuy lii rek mais caat billaay boo ko dee déglu da nga xam ne maanaam lim xam bëriwul. ci bépp
anam nag bu weesoo jaar-jaari yaanaa maar ak jaar-jaari caat loolu nit du net doom ci boppam su weesoo loolu man lu mu waxati ci àdduna boo ko dégloo rek ree jàpp la doy na waar kon daal caat moo tax moom daanaka xeex ak moom du jafe da ngeen ko déglu rek sorteem yii di ñëw ngay ni déglu rek da ngeen xam kan mooy caat dara nekkul ci bopp bi kon daal moo ko ancien maire li ma koy xamal nag mooy Sonko moom maanaam sa ngoo wuti saafara nit ñi topp ko demul wuti maam Ndiaye Savon diw ay def ay leneen nit topp ko maanaam du loolu Sonko dafa argumenté ba nit ñi topp ko ku bëgg nit ñi bàyyi ko demal argumenté ku amul argument yu tax nit ñi bàyyi Sonko wallahi da ngay rey sa bopp Sonko live Facebook am yooyu mu daan def day argumenté di am nit ñi di argumenté di am nit ñi di argumenté ku nekk mën na la discours sàngam laa tàmbalee déglu Sonko dafa argumenté ba nit ñi topp mu leer nañ képp ku amul argument mënoo xeex ak Sonko billaay voilà su dee nag toog fii naan ay nangam dajale wax yoo xam ne daala du ci dëgg da nga yaakaar na loolu nga mën a wax rek nit ñi da ngay nax sa bopp Sonko ku ko ëppi argument rek moo ko fi mën a jële jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi kontaan bu baax waxtaan bi mi ngi am solo bu baax léegi nag dañuy dugg ci kii di président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye doon njaayeen boo xam ne que sa mbokku njaayeen xam naa duggoon suur El Hadji Malick Ndiaye génn sorti bu baax fële ca RTS ak ñoom Diallo Seneweb ak yëpp mu doon waxtaan boo xam ne que digg na ci diggante Diomaye ak Sonko araftu na yàqkat yi wax na tamit ñiy dal ci kaw président Diomaye ñu bàyyi ko wax na tamit ci justice bi ak dugg na ci bari daal waxtaan woo seetaan nga ko ak loo ci mën a waxtaan. waaw siifur nañu ko. parce que xam nga El Malick day président assemblée nationale ñun ñu nekk ay député donc di ko seetaan di xam ci mission bi mu nekk ñi di ko ci mën di jàppale. surtout que lu concerné assemblée loolu dafa bokk ci sunu waar. mais ñu nekk ay patriotes yoo xam ne bu kenn fàtte ne ça fait longtemps bi xeex bi metti daanaka mën naa wax mooy membre mooy maanaam responsable Pastef bi ëpp lu mu def ay sorties. te suñu décision yi gën a faar. maanaam moom moo ko daan génne. donc moom sortie El Malick effectivement la. ci biir Pastef. waaye surtout que nag bi ñu faloo ak léegi. ndax nit ñi sax dañuy wax Diomaye mooy jub Sonko mooy jubal defe naa El Malick mooy jubal la ko booy di monté waaw jubal mais El Malick dafa nekk koo xam ne jàpp waaw El Malick dafa nekk koo xam ne maanaam dafa lewet ab rond-point la rond-point la boo xam ne maanaam ñun ñëpp dañ faa war a maanaam mën a jële xam nga booy dem ci benn yoon da ngay dem ba ci rond-point bi nga xam ban yoon ngay jaar waxu El Malick nag rond-point la te tax mu nekk rond-point mooy El Malick maanaam mën naa wax ne mooy kenn ki ma xam koo xam dafa jege Sonko dëgg-dëgg yi jege ba noppi jege Diomaye dëgg-dëgg yi jege ba noppi jege patriotes yi dëgg-dëgg yi jege dina mën a xam li nekk ci patriotes yi seen njàmbat ak li nekk seen biir xel ak xalaat xam na ko parce que communication parti ku ko yor yow ak parti bi la waaw léegi nag nekkaat maanaam nitu Sonko xàqan kon dina mën a xam li nekk ci Sonko mën a xam li nekk ci boy yi maanaam boo nee boy yi rek mooy peuple bi askan ba pare askan yi bëgg lu baax xamaat li nekk ci Diomaye donc kon kooku dafa nekk benn rond-point ci biir parti bi saa bu toogee nag di wax day mel ne koo xam ne rek maanaam dafay indi lu baree bari bi ko tuur ci penc bi pas sax li muy wax dinañu concerné trop ñu koy déglu baat yi muy wax ak yooyu mais xaala bi muy waxee man da ngay xam ne lii mooy xaala bi normal bi Pastef soxla xam nga li ma wax maay xaal bi léeg-léeg dafay soxla wax xaal maanaam boo xam ne da ngay xam ne lii mooy joxoñ bi bokk ci gàttal fii ne Sonkoy Diomaye Sonko sax El Malick moo ko njëkk a wax voilà maanaam xaal bi maanaam maanaam li booy wax naan tempo bi ñu war a nekk toujours El Malick bu génnee da ngay xam ne Pastef léegi tempo bii la laaj dafa xam temps daal waaw parce que moom dafay mën a jege ñett yëpp man mën naa am xam naa li ci peuple bi mais xaw ma li ci Sonko waaw man na ma xam li ci Sonko xam li ci peuple bi te xaw ma li ci Diomaye wala ma xam li ci Diomaye xam li ci Sonko te xaw ma peuple bi loolu moo am ci ñëpp boo xool mais El Malick moom dafa dañ ci yooyu yëpp ñett yooyu yëpp kon donc dafay mën a toogal ba pare député yi daanaka ñooy peuple bi encore voilà kon dafay mën a nekk koo xam ne suy wax kooku effectivement la surtout que ñun ñi nga xam ne dañuy jàngat ba pare dañuy wax ci penc mi bëgg di leen jàppale ci kàddu koo xam ne tamit maanaam defaral Pastef moo la tax a jóg
daanaka fu El Malick génne fi mu ko dóor rek boo ko fa dóoree da ngay xam ne fii la carte gi ne. léegi nag loolu moom noonu la demee. léegi nag ko déglu day mel ne Sonko ak Diomaye moom dëgg-dëgg amoon problème de kon wala. non amuñu problème ngay wax. amuñu problème amoon nan laa wax amoon nan. ci naka. ci ni mu waxee daal. waaw xam nga ni mu waxee. mel ne ku arrangé benn diggante ba pare. waaw non xam nga loolu ni mu waxee mooy Sonko ak Diomaye. bu doon maanaam El Malick wax na la énième fois. boo moytuwul mu ngi leen di wax. waaw ñuy ànd parce que ñaar lañ ñoo xam noonu lañ àndee noonu lañ mel. ci lañ ànd nekk ko impôt ba am ci jabar ba am ci seen i doom tuddante ko ba am ci opposé wu ci dem ci kaso. ba jot ci pouvoir. ok li nekkoon musiba kay mooy ñu xëy ñoom ñaar di naxante léegi kenn ku ne di jaay sa morom. xel mu nekkut ci yow wala jikko ju nekkut ci yow. Sonko génn na. wax ci penc mi comme ni ñu ko xamee Ousmane Sonko di ko def. génn na wax patriote yi ku ne xam na waxu Sonko bu amee. maanaam commenté moo ciy topp. foofu nag damay wax ne man sax li may wax ni bëgguma di ko wax. mooy toujours man di jéem a wane ne daa am patriote yu gëmut dara. daa am ñu gëm dara. dafa am ñu baax am na ñu bon am na ñu war a moytu ci suñu biir. man yooyu man bëgguma loolu. man bëgguma loolu parce que man du ma ko def. man am na ko ma tooñ barki démb ne ma bàyyil xuloo dafa naa loolu bàyyil xuloo bi. loolu la ma waxoon yaakaar naa sama benn xarit. ma ne ko man nag pourtant te patriote la. ma ne ko pourtant demal nga laaj Pastef ba mu daj leader. militant oppo ñëpp ci àdduna. man amul ko bokk Pastef ku ma mës a xuloo. da ngay boole rek ma du xuloo mësuma xuloo ak kenn ci Pastef. ndax da nga ragal awma benn nit bu nekk Pastef bu ma amal clan. koo xam ne dama naa du ma ko woo. waaw wala du ma wax ak moom. wala diw ak diw dañoo jote man du ma àndee kii kee laay àndal. comme man loolu awma loolu. képp ku ma bëgg a woo maa ngi lay woo. képp ku ma bëgg a seet maa ngi lay seet ku ma bëgg a waxal damay wax ak yow. amul nit ku ma mas a joteel. macha allah sama wax ci Pastef bari na. maa ëpp ay émission ci Pastef daanaka. wala ñi ci bokk ci laa bokk. waaw mësumaa yëkkati suma kàddu ci lu ma xam. koo xam ne wóor na ma ne patriote la ma lay attaqué. te ci kaw noonu ma koy waxee ci kaw mësuma koo wax ci suuf. patriote du ko naqari. parce que dama gëm ne ñun li ñu am ci ay noon bari na. doy na sëkk ñuy noonu wala fi ñuy noonoo suñu biir. liñ am ci combat luñ dig sénégalais yi ak nattu bu ñuy xaar. doy nañu sëkk wala fi ka ñuy gas yeneen i kàmb yoo xam ne maanaam suul ko rek dañuy doy problème. moo tax ñun man la ma gëm ne rek. te loolu ñun ay kilifa diine lañ. ay doomi sëriñ lañ nekk ci biir mbir mi. alxuraan nekk ci sunu dënn. nit ñi dañu gis ñu yore kurus ak li sol yére wolof. donc am na loo xam ne ñi ngi koy xaar ci ñun. bu nu fekkee ñun ay ñoom Cheikh Thioro ñoom sëñ Assane Mbacké ñun ñooñu. ñi ak ñoom sëñ Moudou Astou ñi fasantey sikkim ci biir parti bi. wala waa Modab rek ba mu daj. imam Dramé ak ay ñi fasante sikkim ci parti bi. su boobaa fasante sikkim ci parti bi. maam dagan na ndax sëriñ saa koy def. dégg kon bu boobaa tiktokeur yi ñoom teg kay rek ñooñu ni ñuy àndee mu rafet su leen neexee ñu tàmbalee songal pourtant tiktokeur yëpp a ngi ànd Pastef loolu mooy sunu doole mais nag dafa am ci biir parti bi ñoo xam ne neexuma sax ma koy wax na mais dama koy alerter mooy su fekkee loolu ak ñàkk a xam moo ko lal nan ko bàyyi mooy jékki-jékki ñu ne xalaat TV moo ko wax mu ne sëñ Bassirou Gueye daw na non génn na dëkk bi d'accord effectivement génn na xalaat TV ay journaliste lañ dañuy informer. am nañ information bi surtout vrai génn na. mais frontière war nañ ko tëj. non amul non nan xaaral rek ma ñëw. waaw sëñ Bassirou Gueye génn na Sénégal. avion la jël dem na d'accord. léegi yow militant Pastef nga. da ngay xaar taal sa télé Cheikh Ousmane Touré wala diw lan la ci wax. léegi nag gis nga ñooñu. kooku noonu nga xam ne dañ koy xaar moom day xam ne nag. voilà boo yaa ngi may xaar. léegi nag xaaral ma ñëw nag maanaam jaxase état bi. ak booy yi nag. waa yow sëñ Bassirou dañ koy bàyyi mu génn lu tax muy génn waaye yow maanaam nga xam ne jéemoo comprendre. yow lu xew pour nga jéem a sax dimbali état. parce que sëñ Bassirou Gueye mi ngi mel ne nga ne Diomaye di doon tukki ñu jàpp. ku foor la quoi Diomaye maanaam sëñ Bassirou Gueye téye nañ ko aéroport. moo téye Diomaye aéroport benn la. c'est la même chose. ba fii ma taxaw di wax ak yow sëñ Bassirou Gueye mooy président wu OFNAC. te of nag dafa am doole. Diomaye yi mënut a dàq sëñ Bassirou Gueye dàq ko la bëgg. moo tax ñuy sensé lu waag loolu la ñuy def ko pour jëlee ko postam. mënuñu ko koo xam ne yow mënoo koo dàq foo koy téye aéroport. boo ko téye aéroport. sëñ Bassirou bu dee daa daw man nag am na journaliste bu mag ci Sénégal. bu nekk ci Sénégal. koo xam ne dama koo laaj ne ko sëñ Bassirou xam naa ne danañ mën naa wax ak moom ma ne ko sëñ Bassirou. lan moo tax muy daw. lan moo tax muy daw waaw
parce que man lan moo tax muy daw daal mu ne ma nee na dawul. dafa nekk ci soxlaam mais day ñëwaat. loolu nag ay waxu journaliste la yu mu wax xëy na du wax damaa daw moom. du wax xëy na dana ñëw xëy na ñëw mais bu fekkee daa daw it. kon daa daw ci moment bépp bu baax. boo xam ne kenn mënulu ko tous. xam nga lu tax. président OFNAC la. ok. OFNAC ba fii tasaguñ ko de. dañ koy waaja. moom muy njiit la. dañ koy waaja. tas. tasaguñ ko. mi ngi mel ne Macky Sall bi muy nekk président de la République. maanaam bu dese woon fii lu mat ñaari weer yoo xam ne moo ko nekk tey nekk président mu décidé ne moom daa bëgg a daw ku ko mën a téye. mënu ko téye. nga xam ne day jékki-jékki dem ba Amérique mu ne ñëwatuma. bu ko neexee yóbbu suñu avion sax bàyyi ko fa. ñëwatuma léegi ku ko mën a téye. léegi ñu naan moom Macky Sall lu tax muy daw. loo ko mënal sëñ Bassirou Guèye day dem ji yéeg avion dem. yow yaa xam ne yaa jàpp ne day daw. même boo xamee ne day daw loo ci mën. dara léegi état nag boo ko bëggee dimbali mooy ngay sàkku ci moom lu munta nekk. wala nga di ko digal wala nga di ko digal jëfi sàng neer yoo xam ne def ko bu ko defee maanaam moom muy tuddatul ab état. tuddatul état yëfu du parce que mënoo yow OFNAC ñu teg ko lu ay loi yoo xam ne juridiquement nii la demee. mënuñu laa dàq. mënuñu laa jàpp mënuñu laa sanctionné mënuñu la dara. fii léegi yaa ngi nekk président OFNAC. nga nekk président OFNAC ba noppi léegi di tukki ñu ne la léegi doo tukki. loolu moom foo ko loolu moom. jaay doole lay doon. loolu nan bàyyi loolu. loolu daal ñi ko deuxièmement mooy. affaire wu martyr yi déglu naa ci El Malick bu baax. ni mu waxee dal na xel. parce que Diomaye ak Sonko. maanaam mën nañoo wuute nu ñuy doxale mais wuute wuñ ngëm-ngëm. wuute wuñ ngëm-ngëm. Sonko gis-gis bii lay am ngëm-ngëm bii Diomaye am ngëm-ngëm bii. maanaam gis-gis bii laay wax. Sonko day dëgg tànk yi bu baax Diomaye day teg tànk yi non Sonko mën naa am gis-gis bi boo xoolee seen température yi sax nuróowu. te àdduna dafa am lu ñuy wax la loi de contradiction. gis nga seex. tey ji yow maanaam contradiction bu génnoon sa jëmm gi dootoo dem. est-ce que xam nga ne booy dox da ngay def nii. bu tànk bii di dem ci kanam. beneen bi bee ma ngay dem gannaaw. bu bii di ñëw ci nii bii mi ngi dem. pourtant contradiction. moo tax ñaar yëpp bu nu àndoon dem da ngay ab jël la ngay gis foofu. jeex na da ngay tëb comme picc. vélo da ngay def nii def nii. oto avion. même nelaw yeewu tàng sedd taw sebet góor jigéen mooy loi contradiction. caabi kan voilà léegi nag gis nga Sonko ak Diomaye mën nañoo bañ a bokk lu ñuy xalaat. lu ñuy xalaate mais ñoo bokk ngëm-ngëm bi. ñoo bokk fu ñu jëm. mooy ay jeu de mots la. nan gaaw nan nangam kii na justice daa war a am loolu lépp dëgg la. mais en tout cas daal lu mën a xew mooy. il faut ñu xam ne. Sonko ak Diomaye. nun patriotes yi nu ànd mooy sunu bénéfice. même ba ci réew mi boole leen respecté parce que kii bu dul dara président de la république la. bu dul dara Ousmane Sonko moo nu ko joxoñ te gis nañ leen ñuy ànd. wax ñu ay qualité am. wax ñuy qualité am Sonko bu amee lu mu bëgg. ci réew mi. wax na ko nun ay patriote lañ mën nañoo ànd ak moom. waaye fam ca yem nañ fa yem. xam la mi la wax bu nu ëppal daal. voilà fam ca yem. nañ fa yem bu dee nag noon bu jógee fële bëgg ñoo song moom. kenn ku amu yet jógal. man bu ngeen seetloo noonu laay doxe man noonu Pastef aw ma ci moral. damay mbëkk dóor ba mu daanu. mais boo xasee ba dañ ne ko bokk ci gàdd gi nag naan ci meew mi. naan ci meew mi ah. kaw su xasee nag ba nekk ci sunu biir nag maanaam xeex bi dafa war a am ànd ak intelligent ak yar. te xam ne dañuy rax léeg-léeg. ak yar. waaye xaabaabal. gënut loolu nag man tàmmumay yedd patriote parce que ñi ma ci gën ñoom dañ maa gënee lu bari. tàmmuma loolu daal. ñi nga xam ne tamit jàpp naa ne man damay jàpp ne ay njuumte la. wala dañu am seen combat da ngay gis koo xam danaan la voilà Sonko bu fekkee Diomaye dafa am lu muy expliqué na Sonko bàyyee. na Sonko bàyyi. waaye non da ngay gis sax ñoom dañuy da ngay dem ci TikTok yi gis nit kuy digal loolu ay nit. nga xam ne loolu maanaam musiba moom mi muy digle moom. su ñëwoon maanaam mënut a xam lii lan mooy nekk ci ginnaaw. billahi comprendre xam naa leen nga xam ne loolu mooy baar yi nit war a mujjee wax. nga jëkki ko rek nga jël rek di teg. di ko wax ay pat mel na ko soxla problème am bëri ay mag bëri ay xale bëri ñoo xam dañuy jëkki-jëkki gëm diw di ko déglu lu mu wax nga jàpp nit ñi di leen orienté di leen dugal ci yoo xamante ne maanaam du dara yooyu il faut ñoom nañ ko moytu dégg nga teñ bokk nekk bolok liggéey doxal mu dem man jàpp naa ne loolu laa am lu ma leen di wax bu dee martyr yi nag man gis-gis bi ma ci am mooy mbir mi xawul yéex daal nga gis. waaw xam nga yéex ak gaaw léegi yaa ngi ma wax ci loi góor jigéen ñi. waaw bi ñu faloog léegi daanaka juróom benn weer la assemblée am. ku ne nga naan mbir mi daa yéex. ñu bëgg a wax na daa yéex ña nga naan daa yéex. waaw pour man jotagul.
mais dañ ne woon loolu moom dañ koy def yitte daal. waaw léegi nag mbirum martyr yi. man sama xàqulaay tax laa ciy wax. waaw parce que ak dee la. te bëgg-bëggu sénégalais la. mooy man li ma gëm mooy bu ñu toogee. waaw ba wàcc. te réglé wuñu ko maanaam am nañ taas bu rëy rëy ci sunu diggante ak peuple Sénégal. ok yàlla bu ma kon. parce que loolu dafa bokk ci li tax sénégalais yi xeex. dafa bokk ci li tax sénégalais yi fal ñu. xam naa li nga wax. waaye suñ demee ba jublu ci tamit jëm ci. sénégalais yi tamit maa ngi leen di xamal ne. maanaam mbirum enquête la te mbir la yoo xam ne jàpp naa ne Macky Sall lañ ko seqaloon ta bari na lu mu ñu ci gagné ba noppi. ba tax na mën nañ koo régler de. waaw dañ koy régler moom. tamit du yomb. waaye nag gaaw. baa yomb moom ku ko ci xalaat da ngay nax sa bopp. xam nga lu tax wala boog man di yaakaaruma ko ci xam nga lu tax. parce que ay néew yoo xam ne dee nañ bañ suul leen. Macky Sall fexe na ba kenn autopsie wul. maanaam suul nañ leen te autopsie amul. déjà loolu benn trace. te suul gi xaw naa yàgg teg ci. trace am na. boo xam ne benn faay ama ngi noonu. benn ñaareel bi ci des mooy bu doon tane sax. maanaam France la. waaw wala Amérique nga xam ne nit sañ ta jël ay nervi di leen xeexloo. nga xam ne wóor na ne la yow. ki dee moom ala kulluwaarin ban policier ko rey ngay wër mais doo wër ba xam policier ko rey wala reyu. te balaa 18 heures ñu wan la ko kon. xam nga ne ma la maanaam non bu doon tane dañ naan la 1900 nangam la. waaw ñu ne policiers yi la woon mën ngaa vérifier ba xam ne nii la demee woon. nii la demee woon waaye lii sax dañuy laaj ba xam ndax policiers yi la. waaw ak ndax nervi yi la. ndax nervi yi ñoo sol tën yi ak ndax am na ñu jege woon tën yi te solo ñu nekk nervi ak ndax ñi nekkoon ci kaw auto police yëpp ay policiers lañ. ak ñen ñoo nekkoon police ak ñen ñoo nekkoon nervi maanaam situation boobu dafa taxaw. léegi ndax policier moom bu tiiree. bal bi am numéro. bañ mën a identifier ban policier la. boobu la yor. waaye léegi nervi bu tiiree moom fetal gi mu yor fan la jóge ak ban bal la ak kon ku koy topp foo koy toppee ci. dégg te léegi tamit lii nekkaat enquête boo xam ne ay policier nga ci war a topp. même bu dul ñoo rey maanaam war nañ laa jox explication yu leer. ci ñoom ñi nga gisoon ñi nekk ak nervi yi ñiy tiiree ñooñu fan lañ jóge nan lañ def ba ànd ak ñoom. enquête yooyu bul fàtte ne police moo ko war a defaat. ci biir parce que léegi police dina la ko defalaat ba noppi gaawal la ko na nga ko bëgg. ok mën na bañ a yomb. waaw xam naa li nga xam nga boo kii boo yàkkamte mën nga jum. waaw léegi nag. ab enquête. soo génnee maam Ousmane Diagne. su génnee ne maa ngi enquête. waaw baax na waaye bu nee dama koy gaawal. waaw ah mën naa yàq enquête bi. bu génnee ne du gaaw fii fukki at la day yeex. day yàq enquête bi. day yàq enquête. comprendre bu noppee mu gën a garaaw. bu noppee boo yéene noppi ne kenn waxuñu dara. soo génnee ah maa ngi enquête de. day gaaw nag. ñu ne ah nu muy gaawee parce que xam nga. mënta gaaw. ñu ne ko chaque mercredi tegal dara suñu loxo rek waaw. mënta gaaw. nga ne day yeex. mënoo wax day yeex mënoo wax day gaaw. te boo noppee ne Thiel boo yéene waxu leen ci. moo tax ñun ñoo war a xam ne enquête. enquête la tudd. ku nekk ci ñun am nga sa jabar baa sa ndaw. di enquête ci moom dara. maanaam da nga naan Thiel mel na lu ci xamul di dof dof lu ne Thiel. fekk yaa ngi enquête. saa bu li ngay enquête jotee bu matee. ci lay doo nga xam ne nag ndeke enquête nga. ndax preuve yi ngay am. ku ne am na nit kuy jël sa xaalis wala mu lay def dara ngay gëstu ci moom. ay wut ay preuve. wut ay preuve pour nu teg. est-ce que da nga naan ko saa yow maa ngi wut ci yow preuve. ko waxee musiba. ah waaw da nga naan Thiel mu séen la ngay dem ak ñëw léeg-léeg sax nga ñëw nuyu si ko. indi mbuusug mango jox ko toog fekk yow yaa ngi ci enquête bi ba léegi. billaay léegi nag kon enquête la tudd. enquête la tudd. man nag maa ngi ñaan booy gars yi daal man xaw ma booy rek laa te ñëw ma mag fuuf. maa ngi ñaan daal peuple Sénégal muy patriote yi waaw. nanu am confiance ci sunu kilifa yi. te dal tey. dégg mbir yi tamit li ñuy kaas. dëgg la man ànd na ma ak yéen ci lépp. mais ci yar ci teggin ci dal. dégg am wóolute ci ñi dénk xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk xalaat. ñun ak ñoom ñoo bokk gëm-gëm ak pas-pas. suñ ko defee rek dina baax man El Malick daal waxam yëpp loolu laa ci dégg leneen li ci des nag mooy loi yi nga xam ne. mais li El Malick wax ne effacé nag maanaam li ñu bëgg kii ci justice bi mu mel ni am na barrage comme bu rëddee bu yàlla rëddee li naan bu yàlla rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé da lay effacé pare soog a rëdd. waaw man ne li ma xalaat mooy. am na sax mën naa nekk sax am na ay xam nga loo xam ne da nga ciy dégg ay magistrat di ci dégg général di ci dégg ay commissaire yu police di ci dégg lu ne. ñooñu mën nañoo dem ba nga xam ne sax maanaam fonction yi ñu yor buñ ko yoratut. waaw ci la maanaam yenn preuve yi mën a génn. moo tax léeg-léeg nga gis ab président rey ay nit ku mel ne Idriss Déby rek. maanaam ñu toog lu ma 10 ans wala lu ko ëpp ñu doog a def àtte. ñu doog a def àtte.
parce que tamit nag na nga xam ne képp koo ci jàpp 20 ans nga koy tëj. ñoom 20 ans tuuti na wa lii waaw képp koo ci jàpp moom 20 ans lañ koy dóor. du 6 mois du 1 an du 2 ans. 20 ans la. même kii recruter nervi yi sax 20 ans la jëm. non affaire au crime la ti. ay recruter ñoom 20 ans la jëm. loolu nag nekkut loo xam ne da ngay fatax rek. dem moo tax daal moo ma sañoon. li war peuple bi mooy mu taxaw. bañ rendre ko justice. li war état bi mooy mu taxaw bañ jox ñu rendre ñu justice. mu gaaw mu yeex nañ ko am lu mu gën a gaaw nag moo ñu gënal. waaw moo ñu gënal ñun. waaye nag taxut nag ñu ne nañ lem lépp luy yoon. maam def lu ñu neex. su boobaa tamit. moom day juraat beneen problème bu bokkut ak. bi nga doon saafara. mais maître Oumar Youm bi bëgg a boo defee contre attaque ba du yàq mbir yi contre attaque bi mu ciy. non bu defee contre attaque ñu def contre attaque ndax ñoom amuñu lu ñu wax moom. amuñu lu ñu wax waaw ñoom moom amuñu. avocat la de. waaw bu weesoo loolu. Almaarik wax na ci ñeenti loi yi ñi bëgg a wote. waaw mooy lancer d'alerte. di loi boo xam ne. li muy njëkk a jariñ mooy. ay nit. maanaam loo gis ci Sénégal. ñu ko daan def ci njublang. maanaam ay nit a ko seq. ay nit a ko seq. waaw boo demee ca port ba. boo demee aéroport boo demee ci suuf sax. da ngay dégg sax ñu ne association de malfaiteurs. association de malfaiteurs boobu nag la loi bii di tas. mooy man ak yow ak Ibra ak Mademba Ndiaye. ak Petit Sow ak Daouda. wala Daouda docteur mais léegi suñu ñëwee dajaloo. war a def benn association pour jaay suuf fii. wala sàcc ci port bi benn bateau pétrole wala dara. maanaam li ñuy njëkk a xalaat mooy suñu ko defee ba noppi. Ibra dina nekk lanceur d'alerte booleenu pour mën cee am 1 milliard. xam nga ñun fii bu lépp sottee 100 millions la. 100 millions la waaw léegi Ibra bu boolee danaan yii Ibra daay baa Ibra du ñu dem defi nekk lanceur d'alerte. Ibra danaan bu tëddee ba yàgg mun ay Cheikh Bara dana def lanceur d'alerte de. ma dem ba mi ni ay. kenn du wóolu sa bopp kenn dootu wóolu mooy association malfaiteur tas na. maanaam complot moom di lekk alalu réew moom. jeex na. léegi deuxième loi bi mooy. da ngay dégg ñu naan 700 milliards yi fu mu dugg nangam fu mu dugg. accès à l'information bu ñu ko defee mooy léegi journalistes yi lu ñu bëgg a xamante ak sénégalais lu ñu bëgg a xamante. am nañ droit dem ba ci information bu ñu jël ko xam. ko. mbir yi nekkatul lu nëpp. xam naa ne kon. di ko def di def est-ce que su ma tàmbalee nangam bu ko nit ñi nandee. baa bu ñëwee duñ ma jàpp. muy kon wéet maanaam xam nga association malfaiteur moom. waaw maanaam. lanceur d'alerte bi tas na ko. tas na ko léegi wéet di def. wéet di def li ngay def. boobu. bii tas na ko kii tas na ko nu mu tuddati. projet de loi bi tas na ko. dégg nga mu des ci troisième bi mooy maanaam nu mu tuddati maanaam déclaration patrimoine. kooku nag moom léegi da ngay sàcc ba raw. dégg nga génn caméra yi jàpp la. waaw maanaam da ngay sàcc baraw maanaam mën ngaa wéet doo defoo association wéet nga def li ngay def ba pare maanaam booy génn ba defaat déclaration ñu ne la sa waay kaay foo jëlee lii waaw mooy léegi bu ma ko sàccee ba noppi léegi lii nan laay def ba bu may ñibbi kenn du ko gis xam nga léegi nag maanaam ñu ne la maanaam télé bi mën ngaa dem ba gis niñ koy wekkee yëpp ba leer na la mën nga koo wekki mais gars yi dañoo toog ci buntu kër bi léegi nu may def ba aw ci buntu kër bi te duñ gis télé dina xanaa am kii rek mes rek xam nga loolu mooy tax maanaam léegi da nga naan loolu du ma ko mën a sàcc léegi nag boo demee ci réew yu bari am na ñetti luwaay yi ma lay wax muy ay lanceur d'alerte yaakaar naa Afrique 2006 la fi njëkk a ñëw mooy Guinée Ghana ñoo ko njëkk a def mais boo xoolee Ghana bi mu ko defee maanaam lu mel ne OFNAC maanaam institution bi koy war a jëmmal nga xam ne dañ mën a dem def lanceur d'alerte ñu def enquête ba jàpp moom la tegul dégg nga fu mel ne France am na ko France bi mu ko amee ñoom dañ ne ku def lanceur d'alerte duñ la fay waaw doo amul fay xaalis loolu ñàkk a fay xaalis googu tax na maanaam doxut parce que nit ñi dañ naan kenn du ci tàyyee di jël di sóobu mën nga ci ami problème kenn du ci sóobu boo demee Amérique ñoom dañ ne 30% mën nga ko cee am léegi xaalis bi dafa bari goo xam ne kenn ku ne yaa ngi xëy comme carte kenn ku ne yaa ngi xëy di isin dugal diw ba xam bu doxut nga làmbaat beneen kenn ku ne di wut koo boole tey dem ba dossiers yi ñëw di bari ba nga xam ne mbir mi day mel ne lu jëlatu sérieux léegi foofu fay xaalis bu bari la bu dee fu mel ne luccaan yi ñoom maanaam dañoo délai yi ñuy def maanaam boo boolee délai yi ñuy def pour mu mën a boucler pour tàmbali enquête bi moo gàtt da ngay boole nit fekk dossiers yi bari balaa ñoo àgg ci moom délai ba jeex loolu mooy waral du dox léegi nag yooyu yëpp dañ ciy tenir compte pour bañ maanaam suñu loi bi maanaam bañ a dox mooy bañ a fay xaalis bu ëpp waaye bañ a ñàkk a fay bu ëpp bi day yàq ñàkk a fay gi day yàq waaw léegi nag bu dee fii tamit OFNAC dañ koy defaraat ba nga xam ne
maanaam ki fay nekk maanaam appel à candidature la fay ñëwee te bu ñëwee président du am ci moom benn pression bu mu mën ci moom mënu koo dàq mënu koo sanctionné kon loolu ab kulunaa mën na ko jiite baado lance appel à candidature la loolu wóor na non ku wóor a koy mën a yor man nag su ma sañoon moom wax dëgg yàlla dañ koy jël jox ko président mu dénk ko Moussa Sarr wala mu dénk ko Bamba Cissé wala mu dénk ko ci nit ñi ñu wóolu ci réew mi nga xam ne kii xam nga ko mais nag xëy na tamit appel à candidature bi du yàq du tee danañ ci génnewaale critères yi koy war a mën a def parce que tamit critères yi boo def sàcc boo ñëwee ñu postulé ñu lay ab sàcc du jiite du wëri sàcc waaw macha allah loolu daal laa gisoon ci génnu El Malick bi ok waaw maa ngi jégalu nag patriote yi bu baax man daanaka man kulunaa yi laa dàq a waxal ci sama mbokki patriote yi man bëgguma di dal seen kaw waaw parce que ñoom moom man li ma gëm mooy suñu bëgg Sénégal moom ak seen tolluwaay ci réew mayuma man ma leen di jéem a critiquer wala ma leen di jéem a corriger léegi dama bëggoon ñëw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis abonné leen Tektal TV dama bëgg ñëw ci président Ousmane Sonko ci dem France bi mais balaa boobu dama bëgg crise bi am ci média yi télé ak rajo yi ak ñaxtu beeg yëpp mel ne daal ñii ñoo leen teg problème régime bu bees bi foofu loolu nga jàpp ne moo ko waral waaw non du régime bu bees bi nag parce que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi régime bii daanu fekk na la yaa ngi problème yi mais xam nga problème surtout kër gu rëy day koy doxaale lu yàgg di soox di ñëw di soox di ñëw day dem ba mu toll ci benn moment boo xam ne nag mënatut a dem léegi nag dëgg la régime bu bees nag da koy yokk bu la fekkee ngay soox maanaam mi ngi mel ne waaw da koy doggale mi ngi mel ne siburu bu la fekkee nga nekk mag problème yi mu la mën a andil bokkut ak gone ko siburu voilà yaramu màggat moo gën a sensible léegi nag bu dee da ngay soox mais état bi yow xam nga Macky Sall mën nga faa régler benn affaire xam nga directeur douane xam nga directeur fee mën ngay dugal fii génne fii léegi boo jekka-jekka rek système boobu coupé ñeneen nit ñëw fekk la ak sa problème yi man da ngay day gën a aggravé wu xam naa li nga voilà man nag li ma jàppoon mooy état bi bu fekkee am na ci lu mu mën a def ba kër yi mais TFM ne day wàññi bëgg a wàññi waaw même Walfadjri mais man Walfadjri li ma koy digal mooy waaw man li ma gëm mooy Walfadjri defal na peuple Sénégal loo xam ne surtout ci révolution bii nu am waaw su teeyee na tekk waaw te bañ a dugg ci comme bëgg a xeex comme ni ko médias yi defee parce que médias yi ñoo am seen problème mais Walfadjri moo peuple bi ñoo am te moom bi mu am problème am ñu bari seetaan na ma ko dañ ko seetaan ñaar fukki at a ngi nii ñuy xeex Cheikh Niass déglugul bu baax waaw Sidi Lamine Niass nag xeex na ba Sénégal président bi fi nekk day taxaw naafila alxuraan julli ko di jullit xaqan kenn du ko tuumaal sàngara kenn du ko tuumaal am tux kenn du ko tuumaal góor jigéen kenn du ko tuumaal korama premier ministre bi noonu lii la Sidi bëggoon ci réew mi premier ministre man alxuraan noonu mën naa ko seede El Malick man alxuraan noonu la mën naa ko seede ak lu ëpp ci gouvernement bi loolu la Sidi Lamine doon xeexal Sénégal Birame Souleye dégg nga ak Birame Souleye Diop nga xam ne moom nit ku yeew la ku baax sama wëllëre la waaw Diop la sant waaw sant Diop day baax quoi moom da leen a rax rek nga non sant Diop la yow léegi ngay lekk li mu war a lekk lépp xam naa léegi nag su ko defee loolu la Sidi doon xeex na ko nag jënd na ko prix bu cher mooy nekk nangu woon a muñ li mu doon xeex Sidi li mu doon xeex am na mooy peuple bi sampal seen bopp président France falaluñu ko franc-maçon yi faluñu ko benn lobby falu ko peuple bee ko fal loolu nag Sidi lii la doon xeex am na ko ñee nag liñ doon dañoo suyee perte nañ ñoom mooy ñañ doon àndal ñooñu daanu nañ buñ jël Sidi dafa am koo xam ne moom dafa mënta am doom waaye góor la daa am jabar waaye mënta am doom kee moom daa mënta sëy daa yomb léegi ki yoom nag ñëw di ko jël si naan ko damaa gis benn sëriñ bu nekk fële nañ fa dem sa waaye ne ko feebar yi nuróo na waaye bokk kon wala dafa nuróo gars yi mais waaw feebar bi nuróo na maanaam ki nga xam ne day sëy ak soxnaam ne ko non sa waay nag suñ feebar yi nuróo na pire la quoi waaye bokkut na xam nga yow da ngaa mën man damaa mënta am doom waaye man naa yow nag da ngaa mënta sëy kii maanaam wala njaan yi moo normalul quoi waaw mais kii nag moom daa mënut dara ki mënut dara nag fu mu dégg fu mu jëm rek ne ko nan dem mu ne ko nag sa waay nag suñ feebar yi nuróo na waaye bokkut nag bokkul wax dëgg yàlla mais Walfadjri xaw naa nuróog ñoom yi jàngoro mi bokkut Walfadjri li ma lay mën a waatal mooy bu ne tekk ne tekk rek état bi doxal ba ca kanam maanaam gëstuwuñ leen ci dara peuple bi dina forcer état bi mu jàppale Walf ndax peuple bi mu leen daan taxaw sax bu njëkk Walf doo ngay am problème peuple bi cotisé jox ko di loolu jógu fi ba léegi kon ñoom bu nu yàqaloon bu nu mës a dem di raaxaloog ñee nga xam ne ñoom yeneen problème lañu am fii nag mais dama dégg Sa Ndiogou wax ci lu am solo de mu ne tamit est-ce que du stratégie xeex pour médias yi war na dañoo nekk jafe pour sonal gouvernement bi quoi. non dañoo nekk ci jafe-jafe. dëggantaan dañoo nekk ci jafe-jafe sëñ bi loolu ñu nekkee ñi xaalis a koy def. bu dee Walfadjri TFM man li ma d'accord tax ñoom rek. TFM waaw mooy man li ma d'accord mooy TFM ñi ñuy fay te liggéeyuñ dañoo bari.
danoo bari. waaw man su ma doon ñoom. waaw ak tout prix. waaw dinaa tàqale koog ñooñu. ah oui dinañ defi leneen. ba droit yi du metti. bu leen ko mais nag ma woote négociation def départ volontaire xool mais. TFM mën naa laa wàññi lu ëpp fukki nit ak juróom ñoo xam ne. wóor na ma ne kenn ku ci nekk sa salaire day romb million boo moytu. wala lu ko jege. te xëyoo liggéeyoo ay at nag. ay at dem nga liggéeyi leneen sax boo moytuwul. liggéeyatuñ maanaam nit ñu bëree bëri jël lu may tudd ay tudd nit fii. mais ñu bëree bëri tey TFM moo leen di fay te duñ ñëw sax liggéey. ñooñu da ngay leen di bàyyi ñi léegi nag bu ko defee groupe bi li nga dese nag. ci ay nit. nga jël leen def leen buur fi ma jàppe ne fa la seen juum te nekk. waaw parce que comme ci jafe-jafe lañ nekk dama leen di dolli xalaat rek man. mooy groupe bi boo wàññee personnel bi ba noppi. waaw ñi nga dese. waaw bis boo wàññee seen salaire. liñ la war a jox comme liggéey duñ ko defati. su boobaa nag foofu la kër gi di ñàkkee. lim dese. foofu la kër gi di ñàkkee image bi mu waroon a am. mais su fekkente ne da ngaa wàññi. doonte 50 personnes la des. nga ne leen léegi yéenay kër gi. yéenay kër gi. léegi seen salaire sax man mën naa ci teg tuuti. mais nag dañuy yokk heure liggéey bi dañuy gën a liggéey. gis nga 50 personnes yooyu mën nañ laa liggéeyal loo xam ne 150 personnes mënuñu ko. mais saa boo laalee seen salaire yi nag. soo moytuwul dañuy def xar mat crédibilité bi day daal di tàmbalee wàññi. mu bañ a doon 50 personnes. yu xëy man daal loolu laa leen ni xelal. non buñ paree luñ xam nañ ko def. loolu amul problème. mais comme dañoo nekk ci problème ñu wax ci rek loo xamante ne. jàpp naa ne mën nañ cee génn daal. waaw. mais crise kii bi ñu bari dañ ko bëgg a jiiñ régime bi kon régime bi lu leen waaye def tooñ leen. stratégie bu njëkk régime bi mu fi toogee léegi daaneel fi tere xaju fi. jeex na kon kenn ku ne da laa fekk. kenn ku ne dañoo amoon problème. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax ci YouTube bi ngeen partagé bu baax di abonné di seetaan ci YouTube bi ndax mënuy amal njëriñ bu baax ku nu sopp rek del def loolu. Cheikh Bara Ndiaye ñu ñëw na ci kii di président Ousmane Sonko di ndaanaan bu mag bi ñu ko war a xaar fële ca France le 23. waaw bis boobu nag lan nga ciy wax àdduna bi yëpp di la déglu. waaw annonce bi de jot naa ci. ñu ne premier ministre Ousmane Sonko day dem France. gis naa ne sax yaakaar naa lu wér la parce que gis naa yenn taskaayu xibaar yu ma wóolu yoo xam ne mel ne gis naa ñu bind ko. waaw loolu nag maanaam mënuñu koo def lu dul rafetlu. kontaan si. ak bég ci. parce que tamit dafa nekk loo xamante ne maanaam lu ñu yàgg a xaar la. xam naa ne France ak Sénégal. ni seen relation ni mu doon doxee moom kooku moom. xel xalaatut woon. maanaam ñu toog loola di continuer. waaye fu mel ne Vietnam. France moo ko colonisé woon. ak Amérique xeex na ak ñoom. mais tey mooy seen xarit bi gën a dëgër parce que allié lañ def gagnant-gagnant coopération. France ak Sénégal maanaam bëri na entreprise France yu nekk fii. bëri na doomi Sénégal yu nekk France bëri na luñ bokk. loo xamante ne mën nañ koo séq liggéey ko kenn ku nekk gañe li ngay gañe mu nekk njëriñul ñaari peuple yi. loolu jàpp naa ne li war a tax. premier ministre dem France. loolu ci la bokk. waaye nag ku ne xam na ne première fois nag. premier ministre di dugg Europe comme dëgg-dëgg Europe nag fi ma ko mën a waxe Europe mais avant boobu bul fàttante noo dàq tubaab yi. waa France 2000. non loolu. du ci gaaw amul problème diplomatiquement lañ ko def. ñi fi nekkoon ñoo ñàkk fayda rek. te duñu woon ay patriote. mais loolu France xam na ne buñ demoon France ne leen nañ ñu may base militaire foofu France day bañ. kon donc waruñoo mën a am fii base militaire. loolu mooy li yoon. kon loolu du ci yàq dara. waaw uude nag loolu du problème. France xam nañ. sëñ bi ku la wuude ni mu la gisal la lay ëwale. léegi nag li am solo foofu message bu am solo laa bëgg a lancer rek président Ousmane Sonko. président Ousmane Sonko bismillah. mooy na xam ne depuis 2018. demul Europe. waaw. demu fa. te projet bii nag ñi ci gën a sonn. waaw. nga xam ne bu doon jëmm la ma ne ruux gi. waaw. mooy diaspora bi. ndeysaan. 2018 jàpp naa xaw ma 2019 defe naa. 2018 sax mooy élection 2019 la gëjoon teg tànkam Europe. te réewut ñi ngi xeex. ñi ngi cotiser ñi ngi mars. ñi ngi réunion. ñi ngi live ñi ngi def lépp. ñu dem ba kañ doon topp sax. ñu def ko contrôle judiciaire. taxul ñu arrière yow mënoo dem ci ñoom. mais teewul ñu jàpp fi ñu jàpp. ñu dem ba mu yàgg sax yow mënoo dem ci ñoom. ndax dañ laa def contrôle judiciaire waaye ñoom tamit mënutuñoo ñëw ci yow. parce que ñoom it ku ci wàcc aéroport ñu jàpp la. ak muudu fi ko vacances toll. sax njaboot nga toog ay at gisoo leen. maanaam nga jël option politique boo xam ne jaral na la. maanaam doo ñëw sa kër dootoo ñëw ci sa njaboot
ba te combat bi mënoon naa continuer ba léegi. billahi Macky Sall mënoon naa ñëw maanaam wëlbati affaire yi continuer toog fi su boobaa da nga gis koo xam ne. dootu mën a ñëwati Sénégal parce que xeex bi la. loolu lépp maanaam ñu jël ko. yàkkamti wuñ arrière wuñ dawuñu daayuñu. ba mbir mi jeex nag. ñu falu. 15 mois tamit ñu toog ko fi demuñu. local jot. maanaam demuñu campagne yi leen. te ab département nañ ci biir. élection yi. Sonko demoon na ba fay dem ñu fomb ko. demul campagne yi leen. tréewul mësoo gis maanaam. waa diaspora ñu ñaxtu ko wala ñu def dara. ñooñu nag bu ñu muñee di muñ nag ba. ne président Sonko ñu ne nag tey Sonko day ñëw nag. dafa am loo xam ne nag. wax dëgg yàlla Sonko ak Diomaye dañ koo tàmm lool. tam soof waaw mooy affaire non daa yàkkamti woon. non dañ ko doon def ci discrétion. non. lii moom alerte Diomaye dem na fa man Diomaye dafaa jóge surtout. ma dem Paris. nga dem Paris ay maanaam mer yu métti laa fa fekk. mer yu métti ak i ñaxtu. loolu nag moom Diomaye sax mën na leen ko def ñu muñ ko. waaye bu leen ko Sonko defee. coow dina bari. moo tax damay ñaan Ousmane Sonko. waaw président xaw ma lu muy doxee. waaye na ci boole jël temps nam def turc mu gën koo élargir mooy jël saal bu mat. ab saal ñépp daje fa. saafonteeg yow fotowoog yow nga conférence ak ñoom waxtaan ak yow. gindikoonte ak ñoom doog a dem. mais ñëw rek borox non dafa xatoon. bi président di ñëw non lii laa. wallaay bu ngeen ko fi defee. dina yàq dana naqari ñu bari. voilà président Sonko loolu rek laa leen di ñaan. maa ngi leen di ñaan maa ngi koy ñaan loolu moom staffam ak ñi ko wër. parce que nag ñoom dañuy fekk lu mbooloo bokk. waaw ñu ne non discret. waaw. loolu nag wax dëgg ab sàcc doo ngay nëbbu. kon Moussa Ndir tàkk ko. Paul activiste ab sàcc Mariama Dia. donc maanaam mooy bañ ko yëg. waaye ku xam ne ñëpp dañ lay wër ngir tàccu la. waaw foo jëm di yërnu barki démb Diomaye gis naa ko mu dem ci ñakaloog xaw ma fan la dëkk bi ci gaynde ak yooyu. mais sëñ bi da ngay jékki-jékki gis photo yi du journaliste maanaam dañuy mel na dal y'a problème quoi. maanaam yow koo xam ne askan wi bëgguñu lu dul gis la tàccu la. te yow foo jëm di nëbbutoog di jaar ci ron kinel yi loolu baaxul. parce que daal non temps bi la amul woon boo kaasee. damay woote ne leen mais yéen li ngeen def loo président non billaay bi muy dem noonu. billaay amul woon temps. président du am temps mukk ci àdduna. waaw boo amee temps rek du baax de. kañ lay am temps. président bu toog defut dara amul. force doo am temps mais li nga war a def ko. mais dañuy war a def. te surtout président bu kenn merewul nga xam mën na laa gis. non nit ñi dañuy mer. parce que nit ñi bëgg a gis. yaa ngi dégg boo gisee sax sànq maa ngi ko doon bëgg a wax bi may wax ci affaire ñi ëppal ñi. affaire booy yi nii coow li. waaw xam nga affaire attaqué ab Diomaye yeeg Sonko yi xam nga lu ko gën a andi. xam nga ko. mooy attaqué Diomaye yeeg ay El Malick naan bàyyi leen lii def leen lii. lu koy indi mooy booy yi dañoo umpule. voilà gis nga gars yi. waaw ñu bëri dañoo falu rek. dem seen ruq rek toog jàpp seen jàmm. recevoir atuñ nit ñi dañ leen daan recevoir. waxatuñoo base bi ni ñu daan waxee ak ñoom. duggatuñ ci yenn groupe yi ni ñu ci doon duggee. léegi nit ki bu jotatul information ci yow day làmbaatu. dégg nga mën nay sos ak lépp. fii ñu bëree ci réew mi dañoo am dayoo. di war a toog ak président. président Diomaye dégg nga ko. dañoo am dayoo. président Sonko ci war a toog ak président de la république. di wax ak ñoom. ñii ay avocat lañ. ñii ay commerçant lañ. ñii ay sëriñ lañ. ñii ay professeur lañ. dégg nga ñii ay nitu diaspora lañ. dégg nga ñii ay technicien lañ mais dañoo am dayo ci réew mii tolluwaayu. soxla président wala président soxla leen woolu leen. ñu ñëw toog ak moom ñu reerandoo waxtaan ñu dem. dégg nga loolu dafa am ñu ci toll am ñoo xam ne dañoo toll ci daraja yi. di woo premier ministre di ko jot wala premier ministre di leen woo di leen laaj xalaat ci lii. loolu dafa am. am ñoo xam ne dañoo am daraja yi di gis ministre. wala di gisub directeur. loolu lépp kenn ku nekk boo wàccee ba ñi nga tollool war a wax ak ñoom ngay wax ak ñoom. askan wi kenn du réer. mais kenn ku ne bu ne ama jot. nëbbutu. bu la nit ñi gisut dañuy làmbaatu. li ñu war a def di ko def te bu boobaa léeg-léeg nga gis ci loolu naqari lool. bari na luy naqari kilifa ci njabootam. ñàkk communication su teeloon a su fekkoon ne communication ba jot war na. balaa loolaa am mu yëg ko ba fànq. mais boo nekkee ca kaw kenn gisu la. léeg-léeg dara day xew ba ne tell nga di ko doog a yëg ne lii fu mu jaar ba am. fekk boo wàccoon tuuti du am. dégg te il faut ñu gën a wàcc. gën a. jege ubbi seen buntu. gën a jege gaa yi. gën a jege gaa yi patriote yi. waaw. macha allah xam bët bi ñu askan wi di xool. nekk fa
waaw askan wi xaaruñu ci ay mbase. Sonko ak Diomaye rek ñoo war a sañse. ak El Malick ñooñu moom. ay institution lañ. fu nu jëm. la mu laaj nañ ko def. mais ñun léeg-léeg dañ ciy gis ay koo xam ne ministre la wala directeur. wala sax leader Pastef buñ xam la. dañuy dem ba fàtte ne ñun. maanaam ay révolutionnaire lañu askan wi jàppe. gis nga c'est bien saaru façon gu Guy Marius Sagna dund yooyu xam nga xaw a jël àdduna bi tuuti teg ko tuuti xam nga mu xaw a gis ci yow jikko révolutionnaire mais en chaque fois yow xam nga kii def nii maanaam fexe ñu photo la nga wàcce ci oto bi noonu cëppeelu njàpp def nii costume bi xam nga yooyu jaay affaire neex na xale yi jigéen ñi sax neex na ñenn ñi mais day yàq lu bari modeste tuuti daal waaw révolutionnaire bi lay rey waaw il faut souvent parce que moom gars yi dañ souvent ñu gis na yow maanaam nekkoo ci yéegoo daal te ku yéegoo du daal nekkoo ci daal waaw effectivement jeex na loolu nag yooyu ay mbir la yoo xam ne dañ ko bàyyi xel mais daal président Sonko moom demam France xam naa ne du bu fekkente ne defe nañ ko nañ ko war a defee moom maanaam luy marqué àdduna bi ba faw parce que nag Europe waaw xam naa ne moom fenn du des waaw France la jëm de waaye Italie Allemagne Angleterre Anicet Boissy Éric Boissy ñoom ñëpp dem gaaw dem Belgique ruq yooyu waaw Hollande loolu moom foofu moom xam naa ni d'enfant xaw ma fan waaye ñëpp moom danañ jóg kon France lu mel noonu nag bu amee rik waaye non daa amul woon jot non da doon bëgg rek def ko ci secret nii non loolu bu ñu ci kenn dugal voilà man de moom sécurité bi laa wax ñu yokk ko de moom la fa joxe sécurité yow da ngay dem man il faut ma waaj de bu nu jëndalee bi mu wut visa léegi dem de sama visa jeex na de ñu dem ça dépend yaakaar bëgg naa ko de kon ñu dem bëgg naa ko de kon ma waaj incha allah waaw ci semaine ma jublu ci léegi sax kon incha allah léegi mais sécurité Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ak France ñu bàyyi ko xel de wala am jërul wax non yooyu Ousmane Sonko premier ministre bu mat premier ministre li ko war lépp mi ngi ci wetam yooyu moom toog ci télé yi naan ko wutal sécurité ak yooyu ñàkk fayda la parce que su Sonko demee ba toll foofu kon nekkatul Sonko bi ñuy wax ok non France moom laa bëgg da déet Sonko or la ci ñun Sonko daal bu demee ba dara desul nit toog ci teg toog naan ko wutal sécurité kon jëratul topp nag yëpp nekkatul Sonko waaw li mu war a xam li ñaan nag Sonko daal kon bu leen négliger dara en tout cas France la jëm non da doon fonk Sonko ba ëpp rek baaxul nag yooyu day yàq ngan seex baax na kon France olof la ñu wax mooy defaru ngan waaye waxi doof baaxul naan na moytu laaj loolu baaxul kon kay yàq ngan waaw léegi baax na ku koy nuyu bu kenn yor loxoy kulu naa taq mystique di ko nuyu ak yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ñu beleen day yàqu ngan rek day yàqu ngan rek yéena léegi Cheikh Bara léegi ñu dugg nag ci mbirum kii bi Afrique bi horoscope bi nga ñamal ñu ci temps bi nag da nga koo jël ba mu jeex tàkk daanaka waaw mais jël nañ ko mais ñamal ñu ci kii rek Khadim Ndiaye bi mu ngi joxe 14 août 1988 nee na drago bu ànd ak lion bi waaw xam naa nag tey kon waaw comme temps bi dañ cee jël lu bari waaw te taw bi mi ngi def rek daanaka temps yu amul li ñu mën a waxtaane tey mooy lii ñuy def nii muy horoscope bi maanaam horoscope lañ ko mën a tuddee rek ndax moom la ko nit ñi mën a xam loolu daal waaw waaye doomu aadama yàlla da koo bind ko mu nekk nit loo xam ne lu yéeme la loo xam ne ba léegi rek nit sax day jeex boppam mooy kan ndax maanaam ay kéemaan yu nekk ci moom ak kéemaan yu mu def ci àdduna léegi nag nit bu juddoo dafa am bis bu judd loolu faaw dana am bis bu mu judd lundi wala mardi weer wu mu judd am at mu judd am waxtu wu mu judd ca at ma daanaka yii boo ko jëlee ci doomu aadama da ngay mën a xam kii mooy kan boo ci dolli tur wi mu tudd tur woowa ay numéro moo ko composé comme ni numéro composé juddub kii dégg nga soo boolee yii da ngay xam nit ki ban tabiya la ndax ndox la ndax suuf la ndax ngelaw la ndax safara la ñeent nit ñi rek ñoo am ñi tubaab yi chinois yëpp ngi ci biir tubaab chinois naar wolof lépp loo mën a jël ci àdduna ñii ci diggante boobu tey ji horoscope bii tey bi ñuy añ am na koo xam ne ab préfet la ca biti réewi Europe ya woote na fii nu seetal ko li ñu koy wax lépp effectivement da koy nangu noté lépp dem dégg nga moom digal nga koy sarax ba
non dinaa ko wax saraxam ak lépp loolu lii lu kaamil la loo xam ne da ngay jàpp ne sax tubaab yi sax ci lay gën a dox parce que ñoom dañ koy respecté tubaab yi dañuy maanaam sénégalais da ngay ko xam day bëgg jigéen waaw maanaam jigéen moom maanaam bëggut benn day bëgg kii bëgg lu man ñeen jigéen yu bari mais ci niñ ko yaree day xeex ak loolu ba nga xam ne maanaam mën na ko bañ a gis lool loolu benn la waaw bi ci des mooy mën nga koy wax sax ne ko yow da ngaa égoïste comme égoïste neexul rek mu ne déedéet dafa moom xam nga da ngay xam ne exactement kii ku dul boppam faalewu loolu moom la personnalité am la waaye day lànk danaa la noonu man kay moom dama daal xam nga daal di lànk bu ko defee day yàq si sénégalais loolu la mais bu dee tubaab boo ko nee il est trop égoïste daal la way effectivement nangu comprends nga voilà rakki Daouda Mali moo ñu doon interprété waaye nag teewut it man danaa fortaab tubaab bu waxee danaa ko xam xëy na man li ma bëgg a wax ni ma ko bëgg a waxee loolu du ma mooy des tuuti waaw waaye fii ne sax daanaka xam naa moom balaa yàgg dara danaa mën a wax tubaab waaw ndax damay dem ba France léegi am samay xarit waxtaan ak ñoom waaw léegi nag maanaam noonu la demee bu ko defee nit ki day am tabian boobu da ngay xam ne kii ngelaw la safara la ndox la ak suuf am maanaam ay jeexital yu tabiya yi def ci moom nitu ngelaw dafa am jeexital yu muy jox ci moom safara wi dafa am jeexital yu safara wi def ci jëmmi nit ki suuf si dafa am jeexital yu muy def ci moom ngelaw li am jeexital yu muy def ci moom dégg nga nit ki biddiw yi mu am fukki biddiw ak benn la nit di am maanaam ñu ne kii par exemple rek laay joxe 11 biddiw non exemple maanaam da ngay am 11 biddiw ci alal ñu ne dina am alal ñu ñëw xool ñu ne kii de am na ci 11 biddiw yu mu waroon a am maanaam mi ngi ci 17 biddiw mi ngi ci 17 kon kooku dañ naan mi ngi ci biddiwu alal day am ok dégg nga da nga gis koo xam ne même bu amut bu demoon ba nga xam ne xamut saraxam ba gàllankooru maanaam tey kër Cristiano Ronaldo lay koy jël muy garder moom ok mais day am jonjoo ak borom alal parce que ca biddiw ba la biddiw ba am doole wallaay bari na ñu judd mois de mai noonu lañ mel buñ amul it danañ am kuñ takkool ok waa mais sant leen waaw bari na maanaam nit bari na mais nit noonu la mel la ngay loolu tax ñiy seet léegi ñii kii biddiw bi maanaam kii kat 11 biddiw ci alal may moom sax 7 la am maanaam wërsëgam day dëgër këng ñaareel bu ñaan lu wut sanguwut mooy nit ñi nga xam duñu am dara il faut ñu kii bi waaw seen wërsëg day dëgër dañuy xeex rek pour am mais buñ toogee rek duñu am dara am na ñoo xam ne luñ def am xaalis nga gis koo xam ne lu mu def siiw am na ñoo xam ne luñ mën a def duñ siiw xam naa leen comprendre xam naa leen lu tax xeetu weexu dung pourtant siiw ni mu yombe nit ki pourtant noonu la amee ñum jafe dégg loolu la alal yombe nit noonu la alal di yombe nit am ñoo xam ne da leen di jafe am ñoo xam ne buñ wutee am buñ wutut duñ am ñoo xam ne buñ ñaan looy mu neex buñ ñaan lu wut mu taxaw ñaan lu gi nag mën naa doon sarax booy saraxe parce que man li may seete mooy dama lay wax biddiw bi nga am nga bind nga xam ban askan la mën na la yow sa biddiw bii moo tax yow nit koo nga xoo xam ne mer mooy sa faiblesse moytu ko lii mooy sa avantage dama topp ko bind leen seen date de naissance ci commentaire yi lii mooy sa avantage toppal avantage bii toppal lii erreur yi nga ëpp yi ngay def ci àdduna mooy wax wala mooy mer denc ko wala mooy naïf wala mooy da ngay nag maanaam danaa la wax sa erreur yi ngay am léegi loolu nii la maanaam wax la couleur yi nga xamante ne maanaam mooy couleur yi adapté wu ak sa mbir nit ñaare am na couleur yoo xam ne doo ko su yor mukk même boo bokkoon ci accident sax doo dee mën naa nekk mën na bañ a nekk mën ngaa bañ a dee da ngay rëcc fii ne nit seex lépp ci am na ñoo xam ne maanaam couleur boo xam ne boo ko solee sax maanaam ñaareel sax buñ maanaam ñu fekkale nga sol couleur yooyu ñu lay tàggee nit sax du am couleur yooyu day doon bonheur quoi am na barki démb paa bu ma seetal ku nekk tam mook doom ji waaw ok États-Unis la xaw ma nett bi na la ko xaw ma bi ma woowee li ma ko woowee dama koo seetal ba noppi dama koo woo rek na ko borom ma ko ku bëgg couleur yu weex yi daa ree ba waaw ma ne nettali na ma ko ku bëgg couleur yu weex yi nettali na ma ko loolu laa tàmbalee seet ak moom mu ree bay bëgg dina ma man lu weex rek man sama oto weex sama kër parce que effectivement parce que kii la jumeau la ak at mi mu juddu bi ma xoolee maanaam
biddiwam ñaar laa ko wax ne ko yow lii par force da nga koo am mu ne ma lan ma ne ko say doom dañ lay bëgg lool waxula ko wax na ma lépp kay bi ñu ngi wax say doom dañ lay bëgg ba dof ci yow ba pare yow da ngaa bëgg weex ba dof nga bëgg weex mu ne ma billaahi li nga wax ni boo ci yemoon coupé naa ci am la sant parce que ci biddiwam rek laa xool wallaahi mi ngi may dégg wallaahi mi ngi may dégg baat bii laa ko jëkk a wax ku bëgg couleur yu weex waaw bi ma ko wooyee bi mu sonee bi mu wuyoo rek dama ko na nga def man ma ne ko ku bëgg borom couleur yu weex yi na nga def mu ne ma ma ne ko couleur yu weex rek mu ne ma waaw ma ne ko sa doom yi dañ laa bëgg ba dof mu ne ma billaahi sama doom yi ma bàyyi rek lañ bëgg ma ne ko loolu ci yow la sa biddiw la léegi nag loolu mooy seet bi mooy dalay mën a tegtal automatiquement yow yaay kat ndax jàng da nga ciy réussir li gën nag mooy sax nga am ab liir sax xam fu mu jëm jàng waaw est-ce que kii dana réussir ci wax est-ce que kii dana réussir ci sport est-ce que kii dana réussir ci liggéeyu doole est-ce que kii maanaam yooyu yëpp dafa am léegi su ko defee dañ koy seet boo ko seetloo benn yoon ci sa àdduna jërul woote waat bu la neexee bu ko defaat jëru ko parce que soo maanaam nawet sax di nga xam ne temps bii nii lay doxee ci man temps bii nii lay doxee ci man temps bii nii lay doxee ci man temps bii nangam nii lay demee ba ak say sarax ak yëpp sarax yi nga war a sarxe couleur yi nga war a sol nit ñi nga war a composeel comportement yi nga war a manqué moytandiku lii rab ci yow li nga xam ne jikko la parce que da ngay gis koo xam ne day réew ba dof nit rab laa fekk réewoon na waaw gis koo xam ne tayel la def na nga wut xaalis lu mu ñàkk ne rab la wala liggéey dégg nga rab nag dafa am Cheikh fii ne man xam naa koo xam ne wallaahi Cheikh maanaam am na oto waaw am na kër fii ci Ouest Foire xam nga kooku ñàkkul bind leen ci am na kër Ouest Foire am oto am liggéey 2014 ya su émission yu njëkk ya la ñëwoon ci man di ma ñaan loo jabar ma ñaan ma xaw ma nu mu demeeti sax ba fàtte naa ko kooku jabar jët fàtte naa nu mu demeeti ñaanaloon naa ko yaakaar naa daal xaw matuma gisatuma ko ba jamono jiyee effectivement nag dafa yor maanaam ni dafa am lu xaw a raar ci turam ak santam daal loo xam ne boo ko déggee ñaareel da nga benn yoon nga koy déggaat bi ñëwee ne ma mën a diw rek automatiquement rek man damaa xaw na maa mën a jàpp ma ne ko yow ndax mosoo maa seet si mu ne ma ankay bi ñu waxtaanee mu ne ma ba ma la seetsee jabar laa doon ñaan lu bari fii may wax ak yow aw ma ko te maanaam waxtaan nañ góor la dara jotu ko dafa am nit ñoo xam ne jabar jafe ma wallaahi asim tey jii am na koo xam ne Cheikh Touré sama men laa ko booleel na ko dimbali ma ngir yàlla ne nga wutul ko soxna da nga dem Touba ngeen wuti soxna te xoola am na am na xaalis mi ngi liggéey mi ngi def lépp mais jabar la mënta am te jigéen ñu bari sëy lañ bëgg teg ci daa am ñoo xam ne nag wallaahi lu ne lañ koy def pour am jabar loolu métti na di daa am moo tax mais loolu xeetu ñàkk bay rek la wala maanaam kii la rek ay mbir la rek mais yëpp daal nga xam damaa yéemu ci suñu borom nit tam ñëwut waa ji ma lay wax ni man ñëwut day parfum ba xeeñ xunn rafet baax mais jabar li jël kum am daal procédure bi dem ba at ba mu defee ne takka ci des maanaam mu yàqu mu toppati kee am na ko ma gis fan yee am na kuñ ma booleel nii rek tey am na tiktokers sax bu jàpp boo xam ne que tiifa gisee xaw ma jàpp date mariage mu yàqu yomb na poisson yi nag en général poisson yi poisson moom bu jigéen ak bu góor yëpp affaire u sëy moom c'est difficile xaw ban kii nga xool képp ko maanaam kii ñi nga xam ne ay kii lañ moom balance moom foo mën a jaar en général sa sëy dina tas moom day tas bu dee jigéen di nga am sëy bu tas bu dee góor en général danañ ko am buñ ko amutit da nga gis ay jafe-jafe yoo xam ne moom dana am ci seen biir mariage ok mais bu ñaan mën na ci dara ñàkk ko waaw non li ëpp solo nag mooy nga xam sa bopp nga xam sa bopp say sarax xam ni ngay def après ñaan bi ñëw mottali loolu lépp day nekk ci wàllu seet yi ñuy def yeneen ni ci des nag mooy ñaan yàlla moom nit ki yàlla ni mu ko may mooy mën nay ñaanal boppam ñaanal sa bopp lu dagan la lu yàlla nangu la lu xel nangu la mooy wéet di ñaan yàlla ñaan goo xam ne ci sa bopp la jëm ñaanal sa bopp tamit maanaam lépp loo gis ci àdduna nag xam-xam la waaw ki jàng alxuraan mën naa am lu muy jàng ci alxuraan ngir ñaan ki jàngut alxuraan it am na loo xam ne ginnaaw julli yi soo jullee ba noppi mën nañoo jàpp ne foofu bërëb la boo xam ne sa digganteeg yàlla am na jegeñoo nga ñaan dégg dinaa la wax nag ay mbir yoo xam ne ay tegtal la mooy nit waaw souvent abonné leen Tektal TV buñ la tuddalee koo xam ne da nga koo xamoon buñ la tuddalee koo xamoon waaw mu gaañu léegi bu ko defee da ngay maanaam saa yoo toogee rek ñu tudd ko jàngal dara wala nga def prière ci moom automatiquement boo prière ci moom rek
ñaanal sa bopp. ñaanal sa bopp yooyu yàlla da ngeen secret bi li mu wax. loolu li mu waxaat ko yàlla da koy kii. li ñëwaatoon nit ñi nga ne nit boo toogee. waaw dégg ñu tudd koo xam tam gaañ. non par exemple ñuy wax rek ba nga ne bàyyi diw nangam. bàyyi diw nangam yow fi nga sëgg rek maanaam defal prière. soit nga def benn fukki xulwa ak benn xulwa nga def ñetti xulwa rek. waaw daal ko yéene. waaw ci yéene ko fa mu nekk rek. soo paree soxla bi nga am rek yow ñaanal. nga boole wàllu ko en général. day nekk. day am. boobu bu fekkee nga yor njàpp ak njóoróo njàpp yëpp baax. ñaanal rek ñaan moom dagan na fépp. boo jàngee rek ñaan. daal di ñaanal sa bopp. loolu moom lu ci ëpp. boo ko defee ci soxla mu faju. wala ngay julli di ñaan. am na itam loo xam ne ñaan nangu na ko. muy lan mooy nga jàpp benn heure. boo xam ne heure bu jotee. maanaam ngay prière. nga ciy ñaan moo xam da nga naan 7 heures ba 8 heures. wala minuit ba nangam wala diggante tisbaar ak takkusaan wala diggante timis ak gee en général sëriñ yi mbàkke yii. ñu ci ëpp buñ la jiitee timis. waaw fi ñu jillee timis fii nañu toog continuer di def seen i ñaan. di ñaan ba gee ñu julli doog a dem. sëñ Sidi Maxtaar ku ne xamoon na ko même sëñ Cheikh Saali boog ñu bëree bëri man takk naa leen ci suñu jullee timis même sëñ Bass Abdou Khadir fu mu la jiitee timis fa mu ko bu solmelee moom day enchaîner noppi na ci yow ma nga cee kurusam di wax la muy wax di defi ñaanam di tefli di wird di ñaan di wird ba gee mu doog a li xaamaat ñu julli mu doog a jóg seetlu naa ko loolu moom man ñu bëree bëri même kilifay tijaan yi yu bëree bëri maanaam léeg-léeg nga dem ci kilifa ngeen julleenoo timis natt naa leen ci ñu bëri même sëñ Sidi Maxtaar diggante timis ak gee daw ci wax ak nit ok yëpp ñaan bi lay continuer waaw ak ñu bëri ci kilifa yii duñ ko def loolu nag maanaam mooy am ay heures yoo xam ne yow heures yi da nga koy jagleel suñu borom bu jotee nga ñaan loolu tamit am na yoo xam ne da ngay wut ay tur noonu nga amee heure nga wut ay tur maanaam ñoo même bu doon tane da ngay def yaa allahu 66 yaa allahu 66 chaque jour nga di ko def maanaam heure bi nga jàpp man na laa non chaque jour rek nga ne man damaa jàpp turu yàlla wu ñu wax yaa allah même bu dee da nga ne man 66 chaque jour dinaa def 66 yaa allah loolu bu yàggee ba yàgg parce que turu yàlla dëgg sax la sax sëriñ su bëree bëri dañoo man yor naa tur yàlla damay def tur yàlla billaay yoruñu tur yàlla parce que weer wane la ñuy wér du at mu ne waaye sëriñ bu ne la tur wii yor naa ko juróomi at bàyyiwuma ko say morom ñeenañ la léegi 66 xam nga bëriwul ku xër nag bëgg ëppal ci journée bi mën na non maanaam déedéet yow dégg nga amul seex yow ji koy njóobeen nga yor quoi man leer joxe benn exemple nga bëgg cee tënk dama ne par exemple bu doon sax nit day jël ne 66 ya allah waaw mën nga ne kay damay def laa ilaaha illallaah téeméeri yoon damay def allah maanaam par exemple nangami yoon maanaam na nekk lim boo xam ne rek xaw naa dellu na ci dara rek wala nga damay def latif 1111 wala damay def yaa hayyu yaa qayyuum nangam damay def hasbunallah ni'mal wakiil nangam tur wu yàlla woo yor boo ci saxee dëgër ci mu faj soxla bu wér de bu fekkente ne xam nga ku ne la ngay wut xam nga mag mi dem ba nekk ay at amul njabootam ne siiw ñu mucc lam bëgg gone gi jàng war a toll ci déposé say këyit bëgg a tukki bëgg a am xaalis bëgg a nangam bokkut ki tàmbali liggéey ba samp dara muy dëgër kooku lam bëgg bokkut maanaam adduna boo gisee yàlla wut 99 tur tur wu nekk daa am lu mu jàkkaar lool xam nga ki def njaaxum di ñaan yàlla moom nit ñi fàtte ko bañ mu siiw ba mu jël maaneexu di ko wirde bokkut ak ki nga xam ne moom daa samp boutique am wala mu nekk ci ay wayam bëgg di liggéey wadoodu pour siiw pour ñu dégg ko ok waaw am na wuute te ñaari yëpp turi yàlla la kii day nëbbu ba kenn du ko yëg kii day yëkkati ba ñëpp yëg ko waaw bokkul de kii day xëcc coow kii mu looloo tax nag yàlla tas maanaam saateem ay meloom ba mu nekk juróom-ñaar fukk 99 tur dégg nga léegi nag li nga xam ne yii nag ci alxuraan lay nekkaat ci alxuraan dégg nga dafa am sax ñu wax ne boo ne bismillaahi googu ngay wax allah jooju maanaam moo lay secret la tax bismi def effet allah jala am ñu wax ne laa ilaha illa allah jooju mooy mbir ma dégg nga kon mbir sax dina nekk ci wenn araf wala benn baat wala wenn aaya wala wenn saar léegi nag bu dee koo xam ne wërsëg rek la bëgg 103 alam nasara moo baax lool ci nit koo xam ne danga ne bëgguma ñàkk man bëgguma doon ku ñàkk jàppal alam nasara 103 alam nasara
103 alam nasara li ci gën nag tur mooy boo koy jël ñetti fan yu jëkk ya waaw wala juróom-ñaari fan yu jëkk ya yaay choisir wala fukki fan ak benn yu jëkk ya wala ñeen fukki fan yu njëkk ya nga ne lii daa koy tërbiyewu dama koy tërbiyewu waaw tërbiye bi ni muy demee nga ne suba ngoon danaa ko def wala julli juróom yépp dama koy def dégg su demee ba mat ñetti fan yi nag ma doog a jaayanteeg tur wi wala nga ne juróom-ñaari fan dinaa ko def suba ngoon wala juróom-ñaari fan dinaa ko def saa yu ma jullee wala juróom-ñaari fan dinaa ko def maanaam ñetti yoon ci bis bi su demee nag ba am ba mat léegi ma jàpp ko nag muy sama kóllëre dégg nga xam ne nga ko tërbiyew wala nga ne ñeent fukki fan daal dinaa ko tegale yoo xam ne saa yu ma jullee liggéeyu su matee nag ma daal di koy jël def ko sama tur léegi nag muy alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisraka ba saar yu jeex nga xëcc ci per ba muy 103 kooku képp ku ko saxoo moom maanaam munuñu laa fekk di la boole ci way faqiir yi téeméer ak ñett doo ñàkk bu fekkente ne nag aajo la da nga am aajo maanaam nga def maanaam ki koy liggéey 111 103 yii laa ki koy liggéey waaw léegi nag nga ne màggal gaa ngi ñëw da ngay dem 1111 waaw même bu dee da ngay def benn 1111 fas ki ne lii kat dama ci ñaan yërmande yàlla ngi yiw xéewal wu yaatu tegaat ko continuer ci sa 111 su continuer ci sa 103 maanaam bu bés ba ñëwee yàlla dana la ci fekk maanaam tur bi day mel da nga koy yor di def di dindi ci wàllu woowu su fekkente ne da nga koo yor ñu ne màggalu Tuubaa ngi ñëw wala gàmmoo ngi ñëw wala tabaski ngi ñëw wala fin d'année nga ne fin d'année bi kon de baal ma jël 1111 bi fan yii moom yokk def 1111 ba muy ñetti fan wala juróom-ñaari fan nga daal di tàmbaliwaat sa 103 wallahi ku def nii ci alam nasara maanaam daanaka rek maanaam goreel nga sa bopp ci wàllu ñàkk secret bu wér laa la jox boo xamante ne lu wér la ci Tektal TV waaw 103 léegi bu ko defee boobu daanaka war na si cee mën a yem bu dee nag keneen koo xam ne moom wala rek nan jox ñu ko bëgg mu ci cat waaw boobu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu waaw nu mu koy defee waaw 450 kooku moom man wéet na ma ak Cheikh Sidi Makhtar mu jox ma ko Sidi Lamine Niass ma ñëw Dakar bi mu demee bañ xaritoo ba mu kontaan ci man mu yëkkati waat ko jox ma ko muy même tur wi kon loolu moom am naa ci tegtal ju wér joo xam ne ku ko def gis sa ku ko def maanaam da nga loolu moom doy na sëkk aar bu dee nag soxna soo xam ne da ngaa yor ak njaboot ci waa te bëgg maanaam fuñ mën a nekk yàlla may leen jàmm même alam nasara bii ma doon wax nga bind ko 1111 di ko sangoo baax na maanaam yor tur bi ba noppi bindulu ko 1111 alam nasara baax na di ko xooj ko ci bëri ko wala dara waaw di ci faral di sangu donc tur moom boo ko dee wirde ba noppi di ko sangoo moom ñaareel baatin bi dana la nekkal maanaam wërsëg ba dana la dikk mais bind bi moom ñaata lay doon 1111 waaw bind gi moom 1111 la waaw wirde bi mën na doon 103 waaw bu dee sax mbind mi 1111 it nga mën nga ko bind 103 xooj ko waaye 1111 moom moo gën ci mbind bi tur nag képp koo xam ne maa ngi wax nag ci lu ma xam nag seet waaw tamit Tektal ak ci seen bul xam ci lii moom xam nga ne xam na waaw lii moom sa domaine la loolu lay dugg moo tax ma nekk yàlla daf ma loolu gars yi naan su si né pour être président xam man su si né pour être wérdekat man kurus la ma yàlla bëgg loolu ci laa ne masha Allah voilà moo tax àggale lii nga wax am na solo moo tax sunu émission bi sax xam naa dinañ ko ci dolli dinañ ko ci jox nit ñi ay tegtal yu mel nii tegtal yi dina ci baax mooy ngay bind 1111 alam nasara parce que turu yàlla soo ko dee wérde baatin bi day nekk ci yow boo ko dee sangoo wërsëg wi day ne dikkal bari na koo xam ne sikar naa sikara ba am lijaaba te pourtant boo ko gisee mu xaw koo yërëm parce que benn mooy tur wi day nekk tur wi am na lu muy laaj lu mu ko dul jox man wallahi boo ma tegaloon fukki sëriñ ma wax la ci kii wird wax la ci kii wirdam bënn te en général sax mën naa laa wax yow mi sa wér lii moo ko gàllankoor ci xool ko nii rek bu nuy jaxasoo rek ma koy xam am na xet goo xam ne wérdkat rek la ko yàlla lay jox moom rek a koy xeeñ wallaahi waaw xet goo xam du wallaahi am na xet goo xam ne képp ku la ko xeeñ boo ko laajee looy wér dama wax la mam Abdou Aziz da baax néewaa nag sikarkat bu ko daa jox loxo te du la wax ci gan giir ngay sikar loolu amoon na waaw
mooy nuyu sëñ Ahmed si. waaw mën na ko maanaam boo nekkee tuddukatu yàlla. Émilie boo ko nuyoo dana ko xam. en général sax dana la wax ne ci lii nga ne. maam da baax. waaye sikarkat moom bari na sax ñoo xam ne boo leen nuyoo dong. xam ne ñii am na lu yàlla def ci ñoom. loola nag bu dee sikarkat sax da ngay xam ne effectivement kii dee sikar bari na ñoo xam ne sañ seet. diw yi roosa di defar sikkim. waaye da ngay xam ne billaahi sikar kenn mënu ko tirise. kenn mënu ko tirise. kuy sikar bu la nit ñi gisee dañ koy xam. sax mooy sëriñ yi xeesal léeg-léeg pour dañ koy xam mën ngaa ñuul kukk. te teewut boo sikarut dañ koy xam. boo sikar dañ koy mën ngaa xees pecc. te teewut sikar dafa am benn genre complément bu muy def ci jëmmi doomu aadama. léegi nag sikar moom baatin la lay defal bu dee sikar tur woo xam ne daa bëgg deret te doo rendi. faw maanaam tur bi du la jox boppam lool. du la jox boppam day am foo ngay rendi. te rendi gi moom saa booy rendi maanaam li ngay war a rendee ñoom moo koy indil boppam. moo koy indil boppam. moo koy indi yow doo ci doon dara bu ko indee nag nga lekk ko nag. waaw sangu nag même turu yàlla. boo amul jot gi. sikaroo ko defoo ko dara. soo ko sangoo bayreem topp la. bayreem topp la. fii ne boo déggoon ismu jalaal tey wala nga dégg ismul nangam. nga di ko bind di ko sangu di ko bind di ko sangu bu yàggee wërsëgu tur wi topp la. wërsëgu tur wi topp macha allah. dégg nga ma. nii la demee. su ko defee mucc alam nasara léegi bu dee boroomu njaboot. boroomu njaboot waaw dafa am ñaar yu am. mooy di def ayatul kursi. ayatul kursi. dégg nga. waaw maanaam soo xëyee. bala ngaa wax kenn nga def fukki ayatul kursi yu ak benn. fukki ayatul kursi ak benn boo xëyee. waaw. dégg nga. waaw sikar nag maanaam dafa laaj temps. ak maanaam sax. ak sax. fukki ayatul kursi yu ak benn ngay def soo yeewoo. 11. daal di koy man lii ma la wax fonk naa ko ndax man damaa bari njaboot. waaw fi nga may gis nit ñi ma dénk seen bopp daa bari lool. ak i taalibe yeeg ay xam nga gis nga sama man dam boroomu njaboot la. su ma yeewoo li may njëkk a def mooy jàng fukki kursi yu ak ñaar. 12 fois. 12. dégg 11 nga waxoon sànq. damaa juum da nga juum 12 moo baax ok. 12 fois. 12. waaw boobu dama cee juum kon. fukki yoon ak ñaar laay wax. 12 ak ñaar. man ba may wax ci olof rek dama ci 12 fois. 12 fois. soo ko demee bay tëdd. ba ñëpp tëdd. ba nga xam ne tëdd rek la dese. nga def yaa huwa. yaa huwa. 450. 450. waaw. ñaari ñoo ànd bii mooy tijji ñooy ànd. allahu laa ilaha illa huwa. boo demee ba digg guddi ba nga xam ne tëdd rek bu dee këru 21h moom daal boo demee ba nga xam ne noppi nga ci li ngay def ba nga xam ne yow moom. fii ne nii may wax ak yow maanaam summi ku tëdd rek moo des nga def yaa huwa 450. yaa huwa soo ko dee def. yàlla du la bett mukk ci sax njaboot nga ci dégg lu la naqari. dégg ngeen ko kon yaa huwa. wallaahi yaa huwa mooy tëj. 12 ayatu kursi mooy tëj. ñoom ñaar lal ñooy ànd. ñooy ànd. booy tëdd. yaa huwa ngay def 450. soo yeewoo def fukki kursi yu ak ñaar. maanaam bii booy tëdd nga koy def da nga koy def rek tëdd bii da ngay yeewu rek def ko. mën ngaa yeewu nag dem ba ca toilette ba. sangu borosu taxaw jàng ko doog a def li ngay def. sa xel dem ci nga def ko. waaw waaye dem ndékki yi génn waxtaan ak wala daal li ci gàttal nit ñi dañoo mën a jaxase maanaam bala ngaa jaxasoo kenn. njëkki ko nga def ko. nga def ko waaw boo sël moo gallax ndiku daal waxuñu nag nga bañ a wax ak yooyu waaye boo demee daal ba nga xam ne maam ubbi sa buntu dem nekk ci nit ñi moo ca des nga jàng fukki kursi yoon ñaar dem soo demee ba tëdd ba nga xam ne noppi nga ñëpp sa bopp rek a ci desaat nga jàngaat ko nga jàng kursi yaa 450 lii képp ku koy def boo amoon junniy doom yëpp yàlla dana la ci seet dégg nga ko kon waaw gardien yi bokk leen di yéen waa sécurité bi nag yéen da ngeen di. waaw nelaw noonu la ko. noonu lañ ko joxe ci noonu la ko xam-xam. yaa huwa 450 defee. macha allah yii moom dina ma neex. waaw dolliwaatal loolu. waaw noonu daal naam yii nag bu ko defee bu ñu demee ba yeneen kii rek ñu ñëwaat ci. waaw boo léegi ñu dolliwaat yeneen. waaw xam naa tamit comme waxoon naa ci alam nasara. waaw alam nasara daa xaw a jafe. dafa xaw a jafe. ku mu të. waaw léegi latif. latif. yaa latif. yaa latif. waaw amul lu ko gën ci doomu aadama. yëpp dina leen ko daggal élément par élément. Tektal TV yaa latif. waaw latif. baat bi kese xam nga bëgg. lan ñu bëri di firi latif. bëgg firiwul latif. firiwul latif. latif maanaam li muy firi mooy xam nga koo gis nopp ko nii. da nga koo bëgg la ñuy wax. da nga ko bëgg. wala nga romb mango seen mango ju bëgg ci dañ naan dañ koo bëgg. loolu bëgg la. bëgg latif mooy yaay buy xool doom. yaay buy xool wala baay buy xool doom la muy nam bët bi mu koy xool. cofeel bi ak ni nga koy ni ngay yëg-yëg ak ni nga koy xoole noonu. loolu mooy latif. mooy lut fa. soo woowee yàlla ci sa digganteek moom yàlla yàlla léegi loolu la. mooy xawma kan. waaye lu lay gaañ ak lu lay alak
dootu jóge ci yàlla jëm si ci yow. dégg ngeen ko kon. latif kon yaa latif am na 129. 129 saa boo jullee. saa boo jullee. bu la neexee yaa latif. li gën nag ciw tur ma rempli waxaat ko encore. mooy sax sax jël ko ne man de 129 yii. waaw soobee yàlla guddi gu ne danaa ko def doo ko tëdd. guddi gu ne danaa ko def jàpp ko muy sa tur yàlla. daal maanaam tur yàlla moom jël ko tey labaj jël fii 1111 tey bu subaa nga bàyyi ko dem ci 129 sëriñ bu tardé moo la tardeel ku tardé ci turu yàlla moo la tardeel. li am solo ci turu yàlla mooy da ngay wax ne man kat wax dëgg yàlla bëgg naa lu baax te lu tuuti ci nit maanaam mooy lu bari fa yàlla. léegi da nga naa man kat wax dëgg yàlla fonctionnaire laa mënumaa teel a naajee tëdd mënumaa jël yenn temps yi ci kurus. kon man daal wax dëgg yàlla suma temps ni ma ko gisee man 129 yii moo yam ci sama temps ndax ku mel ne sëñ Baara mën naa toog ci kurusam bu yeewoon nelaw ba midi loolu mënuma ko léegi bu ko defee man 129 a baax ci man 129 yet saa yu ma jullee daal jaayante naa ko yàlla balaa maa tëdd danaa toog sama sijaada ma def 129 yàlla tiif jaamoo ko yàlla bu ci bëgg dara yow defar rek te yàlla tax su ko defee loolu mooy benn point bi beneen bi nga des nga xam ne keneen ki nga xam ne dafa ne damaa bëgg mu xaw a bari kooku mën na koy def kii def 129 nag saa yu bëggee riyaada seex bu dee man damay riyaada maanaam damaa bëgg waaw maanaam moom laa bëgg a leeral maanaam damay def 129 laay def waaye wax dëgg yàlla fan yi moom am naa tuuti jot te damaa am sax aajo ju ma soxla yàlla faj ko léegi jóge naa ci 129 damay dem ci 1111 liggéey ko waaye 1111 it bu ko jékki-jékki rek defee ko nu nga ko yëg da nga naan def naa sama xol ne riyaada bi ñetti fan laa koy def wala def naa riyaada bi juróom-ñaari fan laay def wala riyaada bi fukki fan ak benn laa koy def bis bu ne danaa def 1111 su ko defee nga def ko bu dee koo xam ne da nga ne man 1111 laa bëgg man parce que mooy sama lii nga liggéey ko ndax nit ñi dañoo bokk nit ñi bëggee kurus sax xam naa leen waaw lu ne da ngay gis comme ne bëgg lekk comme Cheikh ñii tey am ñoo xam ne ñaari kudd doy na leen ñii duñ doyalub sëy ñii duñ doyali nelaw ñii duñ doyali wax ñii xam nga ñii duñ doyal xaalis dégg nga ñii duñ doyal nettali ñii dañoo tàyyal a wax noonu la ko yàlla defee ci jaamu yàlla voilà su ko defee boo dee ki nga xam ne àttan na 1111 da koy jël di ko liggéey dégg nga léegi nag li gën ci wird nag kii bi mooy maanaam 4444 4444 waaw am na benn waay bu toog fële mi ngi nee lu ne wird na ko waaye bi ma ko joxee 4444 liggéey la bëggoon balaa mu ciy def weer embauché nañ ko 4444 waaw non latif rek wallaay latif rek damay bañ nit ki defe ne lim bi gën a rëy moo déedéet bi gën a tuuti te nga sax ci moo gën ki koy wird 16000 te saxu ci dégg nga 4444 it lim bu ci am solo la boobu mooy 1111 nga baamu ko ñeenti yoon. yàlla tif waaw bu dee nag lim bi dëgg nag. nga bëgg a dóor nag da ngay jël 129 mooy yàlla tif. 129 nga multiplier ko par 129. dégg nga moom la ñuy wax am xawiyu nga toog nag dóor ko kooku moom dañoo wax ne ku ko def benn yoon sa yaram araam na sawara. moom solo waaw. ku ko def benn yoon ci sa dund. maanaam mënatoo murtat. ci diine. ku ko def benn yoon tamit maanaam suñ borom dana rus moo ki malaayikaam. macha allah waaw. dégg na ko baax yàlla tif. loolu boobu benn yoon boobu. dégg nga junni lixlaas tamit. ñu bari dañ koy def bisub tam xarit bàyyi ko. waaye loolu it day defar xol. waaw day defar jikko yu nit bari na jikko yu doomu aadama amee. soo dee sikar lixlaas lu bari. maanaam da nga koy def te it boo amoon benn cër ci suñ borom di sikar lixlaas. maanaam cër bi yàlla du ko nangu. du ko nangu doo ko ñàkk daal. naan day tax wàllu yu koy def doo yàqu. incha allah junni lixlaas. dégg nga yooyu ay mbir la yoo xam ne lépp ci alxuraan la dellu ak xam nga garabu laa nag maanaam garab waaye nag alxuraan yet am na ci ay kii yoo xam ne maanaam lu baax la doomu aadama yi dañ koy soxla sax bëgg ko leen ci indil ay gindi xam naa yeneen waxtaan sax yoo xam ne dañuy wàññi tuuti ci politique bi ma indil leen ci lu bari loo xam ne dañ koy archivé ku ko soxla nga dem dugg xool en tout cas luñ ci wax it tam lu ñu xam lay doon lu ñu xam ne dañ koy dund parce que ñun loolu la ñuy dund macha allah voilà ñun moom kontaan nañ yàlla macha allah luy daal baax na ci nit ñi di gën a yokk jaamu yàlla dina kii bu ko defee yaa hayyu yaa qayyum baax na ndax boo jëlee maanaam am wàllu dunya maanaam amu àdduna boo ko addadoon lim lay jox mooy hayyul qayyum ok yaa hayyu yaa qayyum waaw dégg nga
am na yoo xam ne ay talsam la am na yoo xam ne ay yeneen turu yàlla am na waddoodu am na am na haadi am na yaa sariixu am na yaa baasitu yu yëpp bu ci nekk dafa am lu am doole lu muy def ci doomu aadama dégg masha Allah ndax bu ci nekk rek tur la wu jógee ci sunu borom ba ci yaa qahaaru sax am na lu nit ki fa mu war a toll da koy liggéey dégg nga yaa salaamu dégg nga yëpp bu ci nekk rek am na lu muy dox loo xam ne mën naa ñëw am na ci aayaati quraan yoo xam ne moom lay àndal bu ko defee dañ la koy tegtal ba mu leer nañ jërul sax nga ñuy woo wala ngay def nga toog fa nga toog defal ko sa bopp waaw ndax àdduna bi moom nit ñi dafa yaatu te kenn ku ne mën ngaa war a jariñu ci travers seetaan gi ngay seetaan rek incha allah kon wasalaamu aleykum léegi dinañ ñëw ci horoscope bi bii di ñëwaat wa rahmatullahi wa barakaatuhu képp ku bëgg ci affaire seet yeeg yooyu mën na laa woo rek 77 527 18 07 ñu tànk wax su ko defee dina am liñ ci war a def danañ ko def incha allah sa seetu bopp à part bu luy jàll ci télé bi daal incha allah léegi gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax waxtu bi dab nañu gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax di leen siyaar gërëm nañ ko Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Mamadou Sow Allemagne Cologne ñoo ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax gërëm nañ sama xarit bi jaay oto yi Amina Ly lee mu war ma may oto nag moom mu ngi ci Caaroy Assir ak oto lay jaay oto yu baax ak ordinateur kon yooyu yëpp dinaa ko bëgg bu baax Amina Ly gërëm nañ Eva Ndiaye Traoré Espagne bëgg Tektal TV dinu conseiller yëpp ñi bëgg Tektal TV daal équipe technique bi ñu àndal gërëm nañ TF ba Bergamo équipe technique bi ñu àndal Mohamed Docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma Baye ma Samba Diop borom këru Maya gërëm nañ ñoom Ibra Diop ak yëpp Cheikh Bara Ndiaye Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa nga dakk jaa ngeen jëf